télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak ñun ni ñu baaxoo àndee ak yéen mardi bu nekk ci heure bi seen émission Déclic di fi dalal gan di dalal ndaanaan waxtaan ak moom waxtaan woo xamante ne ji bu ñu ci jógee dina am déclic boo xam ne dina ko créer ci lu bari noonee kon la ñuy doxee ci Déclic laata ma leen di annoncé ki ñuy dalal tey ci Déclic ci télévision Futur Média damay bàyyi ñi nga xam ne ñoom laa fas yéene bokkal plateau bi ñu nuyu ak téléspectateurs yi bu ko defee ñu annoncé leen gan gi ci ñi ñuy àndal tey suñu émission Déclic comme l'honneur aux dames da ngeen may bàyyi rek ma doore ak soxna Fama Dione journaliste groupe Futur Média et particulièrement rajo Futur Média Fama maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mouhamed di rafetlu ni mu bokk ak yow plateau bi di nuyu Makumba Bey di nuyu Pape Djibril Fall di nuyu suñu gan gi nga xam te ni moo ñu war a fekk si léegi ci kanam incha allah. mi ngi noonu ci kanam tuuti danañ wax téléspectateurs yi kan la ñuy dalal ci Déclic ci télévision Futur Média Makumba Bey maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Mohamed di am mbégte lool àndaat ak yow ci émission bi tey jii ci talaata ji nuyu Fama ak Pape Djibril xaar gan gi comme souvent moom buy wax dina leer. ñu yaakaar ni njëriñ rek la ci ñuy seetaan di jëlee incha allah. Pape Djibril nuyu naa la am mbégte àndaat ak yow ci Déclic. maa ngi lay fay Mamadou Mouhamed di kontaan trop ci retrouver plateau Déclic di nuyu Soxna Fama di nuyu Makumba di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp si biir réew mi ak si bitim réew di beral nuyoo nag waa Caajaay di leen nuyu bu baax. noonu la loolu ci fulla la Déclic ci télévision Futur Média ñun la ak yéen ak internautes yi fu ñu mën di nekk mën di jaar ci suñuy plateforme digitale ànd ak ñun ci émission bi mën ko ci suivre mais également mën ci participer ci naka poser suñu ay questions ci kanam tuuti dinañu dem fekk ki nga xamante ne ji moo di Merry Beye Diouf fàttali téléspectateurs yi nekkoon tey ji Déclic ki ñuy dalal mooy Moustapha Diakhaté moo di kan Moustapha Diakhaté yëngu-yëngum ci wàllu politique Moustapha Diakhaté gis-gis bi mu am ci actualité bi loolu lépp dinañ ko waxtaanee ak moom ci Déclic ci télévision Futur Média moom Moustapha Diakhaté waaye bala ñuy sori Merry Beye Diouf maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mamadou Mouhamed Ndiaye di nuyu aussi ñi nga toogal ñoom ñëpp ci plateau bi. tey yow la ñuy àndal ci côté boobu noonu jëm ci digital bi ak téléspectateurs yi fi ñu mën a jaar ngir participer ci émission bi ñu bëgg a xam d'abord ndax ki ñuy dalal tey ci Déclic di Moustapha Diakhaté présence am ci réseaux sociaux yi mais également nga wax téléspectateurs yi wax mbokki internautes yi fan la ñu mën a jaar ba mën a participer ci émission bi poser seen ay questions ki nga xam ne moo di ganu Déclic tey di Moustapha Diakhaté. jërëjëf Mamadou di nuyuwaale aussi suñu ami téléspectateur ak internautes yi nga xamante ne ñoom ñooy faral di seetaan li nga xamante ne moo di Déclic tey nag Déclic dalal ki nga xamante ne moo di Moustapha Diakhaté mais balaa maa moo ñëw ci moom rek dama leen di yëgal ne que ne suñu plateforme yëpp boo leen fa demee on est en live moo xam Instagram moo xam Twitter moo xam Facebook wala même YouTube boo leen demee si YouTube bu TFM dinañ nekk en live ngeen mën a daal di seetaan li nga xamante ne moo di émission bi di Déclic nag ba ñu daal di annoncé Mamadou ki nga xamante ne moo di suñu invité on a eu beaucoup d'écho en tout cas beaucoup de personnes yoo xamante ne daal di nañ cliquer wala def li nga xamante ne moo di ay commentaires naan ñu ngi doon xaar bile émission moom nag di Moustapha Diakhaté dafa nekk koo xamante ne nii il est très présent dans les réseaux sociaux beaucoup plus sur Facebook que sur Twitter d'après li ñu jot a gis ndax comme ni ngeen koy gisee nii. Ça c'est son compte Facebook donc moom di Moustapha Diakhaté il est suivi par 14 020 personnes et ça c'est son compte Twitter sur compte Twitter mi nag on a vu que ne moom dafay retweeter plus qu'il ne tweet mais il est beaucoup plus présent sur son compte Facebook am bi nag fa la ñu bëri yenn sites yi di jëlee yenn informations yi wala en tout cas yenn nouvelles yi parce que presque bu ñu mënee xayma presque tous les 4 jours dina daal di def benn publication la dernière en date mën nañ ko gis bon ça c'est une vidéo boo xamante ne mi ngi si doon tooñ ay yenn njaatigéeyam am na ñoo xamante ne aussi bi moom mooy mu jël en tout cas publication bi mu defoon ci li nga xamante ne moom mooy wàllu politique bi nga xamante ne si lay daal di yëngatu donc ñu gis ne que ne c'est quelqu'un qui est très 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 actif sur Facebook xamal nañ ko aussi benn page Facebook mais boobu il n'est pas très actif dessus en tout cas daal lu ñu mën a seetlu ba lu ñu jot a seetlu ba gis mooy que ne suñu invité bi il est très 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 digital Mohamed. daañu ànd ak yow ci kanam tuuti xool internautes yi lan la ñu bëgg a xam ci ganu tey di Moustapha Diakhaté ci Déclic soxna Merry Beye Diouf ci kanam tuuti jërëjëf ponk bu njëkk kon ci Déclic Pape Samba Thiam.
zone libre la mi ngi noonu tey li ñu ciy waxtaane jëm ci stratégie bu bees bi nga xamante ne ji kon gouvernement bu Sénégal teg na ko jëmee ci wàllu communication tey jii la ñu ko seetlu di ay ministre de la République yu xaw a takku sax ci ab lim janoo ak taskatu xabaar yi ngir waxtaane tolluwaayu réew mi dañu ci ànd laata koon ñu ci sori ak ki nga xamante ne ji moo di Pape Fara Ñing ñëwaat waxtaane ko. ministre de l'intérieur tontu bi mu indi nag dafa xaw a nekk tontu bu doy waar ci biñ ko laajee nag ñaata ndaw nag ñoo faatu ci géej gi ba ñuy dem ci wàllu Barça wala Barsaq. ku wax émigration clandestine wax loo xamante ni la lu ñuy nëbb la am na ñoo xamante ni sax dañuy préférer ñu utiliser terme émigration irrégulière mais dans tous les cas de figure lu ñuy nëbb xayma la ca bàyyikoo ci jéya ak ci safaan dina jafe waaye ak lu ci mënti am. gouvernement bi li ko soxal du dénombrer ay morts du compter ay morts wala compter ay blessés li ko soxal mooy lijjanti saafara problème yi loolu moo soxal gouvernement bi mais du dénombrer ay morts wala xool ñaata nit la ñu jàpp du tee nag réponse bi gouvernement bi di indi c'est une réponse multiforme am na aspect prévention am na aspect répression surtout ñi nga xamante ni dañuy jaay des rêves à des jeunes. naataangoom bi di Alioune Ndoye nag daal di dellu si ci accord de pêche yi nga xam ne moom lañ signé ak waa UE jàpp na lépp dafa tegu ci yoon. ñun suñu code dafa précis notamment dafa am benn décret d'application boo xam ne moo définir fan la ñu mën a napp ak fu ñu mënul napp te zone boobu dafa doon zone boo xam ne dañ ko tere donc ci weer yi passé amoon na ay bateau Union européenne yoo xam ne dañ leen arraisonné woon wax ni accord yooyu ci 10 000 tonnes bu thon muy espèce boo xam ne. quasiment suñu pêche artisanale du ko attaqué. ci lu jëm ci wàllu rapatriement clandestin yi ministre d'État au Sénégalais de l'extérieur di weddi ba pare di daal di indi ay leeral. ñu signé convention bu am solo ci wàllum sécurité sociale mën naa wax nag convention boo xam ne elle est un peu révolutionnaire dans la mesure où boo ko méngoo boo ko comparé ak li ñu am ak France boo xam ne signé nañ ko depuis 1974 bii dafa am ay ponk yu am solo. leneen loo xam ne waxtaane nañ ko moo jëkk ci feebar bi nga xam ne moo daloon nappkat yi ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram di dalal xel yi naam sax bu dee léegi xamuñu lan moo ko waral. mën nañu wax ne junne ak ñeenti nit la daloon te ñi mu daloon ñëpp ñi ngi ci wér presque ba kenn rek moo ci des fañ koy faje loolu day wane ne effectivement prise en charge bi tam fonctionne na dans les meilleures conditions. bu ñu yaakaar ne day wàlle du wàlle parce que ñi mu dal ñëpp ay pêcheurs la yu demoon géej ñëw te fa ñu dëkk jàppul seen njaboot jàppul kenn ay góor la ñoom ñëpp te ku nekk géej nga ko jëlee parce que da ngay demoon géej ñëw. ci boobu leen ndaje nag ministre yi ak taskatu xibaar yi ministre bu yor wàllu ndaw ñi ak ki nga xam ne nag moom moo yor wàllu tàggatu gi ñoom it indi nañu ay tontu ci jamono ji jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko. mooy ponk bi njëkk ci Déclic zone libre la ñu ci doon waxtaanee tey lii di gouvernement face à la presse di stratégie bu bees bu gouvernement bi teg jëm ci di communiquer ak askan wi Macoumba Beye jàngat bu njëkk boo amee ci doxalin boobu. ñaari ponk Mouhamed. bu njëkk mooy juger l'idée le concept bu may wax en tant que journaliste je pense que c'est une excellente idée parce que soxlawuñ lu may ku ñëw rendre compte. ñëw expliquer ñu ministres yi. dossiers yi nga xam ne fi mu ne nii moom la penc mi di waxtaanee ñoom ñu ñëw wax fan lañ ci toll lan lañ ci defoon lan lañ ci nar a def mooy pàcc bu njëkk bi ñaareelu pàcc bi mooy format bi yaakaar naa 9 ministres xaw ma 8 la bari na lii boo xoolee bu baax a baax dafa mel ni dafa wuutu lu fi daan am ci jamonoy John bi muy nekk premier ministre question d'actualité ñu dem assemblée mu ñëw boot ministres yi ci ginnaaw ñu toog expliquer député yi journalistes yi toog. député yi di laaj après ñu dem rendre compte bii nag gën a tinaa neex ci journalistes yi ndax ñoom kenn du dox seen diggante ak ñi ñu war a laaj ñoom ci seen bopp ñooy laajal seen bopp ñu li nga xam ne jàpp nañ ni moo gën a ñor askan wi ñu tontu leen ci. kon format bi yaakaar naa ne bu fekkee ni mën nañu wàññi nit ñi parce que am na fa ministre yoo xam ne toog nañ fa ba jóg kenn déggul li ñu wax gannaaw bi man journal naa tey ba noppi jàllale wu ma benn émission benn extrait wala ma xam fa loo xamante ne ni Dame Diop wax na ko fa ça veut dire que kon présence am mën na am mënoon na faa ñàkk wala su fekkoon ne mënu faa ñàkk itam waxu fa loo xamante ne ni day bëri ba nga xam ne machine bi day mujj fot suñu yemoon ci par exemple Moïse Sarr comme Aïssata Tall Sall ñëwut ak Antoine Diome dina baax Antoine nag erreur yaa ngi commencé bëgg a bëri nag
waaw yëkkati na fi saako bu def xaalis nit ñi di wax tey ñu ne ko compter mu ne mënumaa compter gouvernement bu di compter day soog a ñëw mais je pense que nag on commence à en avoir est-ce que exposé wuñ ko également ko xam ne da ngay soog a ñëw ñaare lu bari ci communication. non soog a ñëw amu ci. non ci gouvernement bi je veux dire. non soog a ñëw amu ci bañ ñëwee ba léegi mën ngaa toog lu toog mënoo ñëw fekk fi dossier bu tàngee ni immigration clandestine nga toog près de 2 semaines mënoo xam lan moo nekk ci dossier bi alors que booy dem préparer nañ la fichier ak élément de langage bi ba pare mais tooguñu fi pour compter ay mort moom duy wax. waaw moom est-ce que Pape Djibril est-ce que du li Ndiaga Mbaye naan yaa war a wax yaa ñu safoor laa tax wax loo xamul est-ce que du looloo ko sànq buñ ko mën a tuddee noonu. En tout cas il faut que mu def très attention parce que communication dafa doy waar te. bu fekkee ne président de la république yéen a ngi fàttaliku conseil des ministres décentralisé bi mu defoon Kaffrine li mu doon ci joytu mooy communication même bu fekkee ne souvent sax communication day nekk benn bouc émissaire boo xam rëccukaay lay nekk par rapport ak li nga xamante ni ñoo ngi koy def mais il faut faire très attention et que fii àdduna toll ak li Alain Duhamel tuddee une transparence tyrannique donc fi mu ne nii il faut sortir du politiquement correct wax ni mbir yi lan moo xew nommer les choses concrètement pour que nit ñi mën a comprendre lan moo xew donc par rapport ak initiative bi c'était une demande sociale c'était aussi une forte demande d'une certaine société civile par rapport ak la disponibilité de l'information ci gouvernement bi le candidat Macky Sall bokkoon na ci li nga xamante ni jàppoon na ne moom dafa war a nekk une donne boo xamante ni dafay marquer sa gouvernance mooy nan la ñuy def ba nit ñi di jot information yi saa buñ ci waree jot donc commencé woon nañ ko arrêté ko ñëwaat nañ commencé waat ko arrêté ko fii ñu toll nag fii la communication war a gën a amee solo parce que secret réussite politique publique bokk na ci appropriation population yi donc soo leen ci boolewul ñu mën ko approprier pour ñu gunge la ci dafay xaw a jafe donc li nga def nga wax leen ko li ngay def nga wax leen ko li nga bëgg a def nga waxtaan ci ak ñoom parce que fi mu ne nii ci changer stratégie lañ toll ak ay relance ak xeet yooyu donc c'est important maintenant le format actuel ne permet pas ñu pousser les ministres jusque dans leur dernier retranchement pour ñu wax parce que doo am possibilité relancer doo am possibilité toppaat question boobu bu fekkee ne amoo satisfaction donc ils sortent tous avec un goût d'inachevé boo xamante ni dinañ ko am parce que liñ ci bëggoon dëgg-dëgg amuñu ko ci donc li nga xamante ni daal bëgg nañ leen ci ñaax mooy que ñu mettre seen bopp à la disposition de la presse des journalistes kuñ ci invité nga ñëw ku ciy def dara nga waxtaan ci ak ñoom te bàyyi di tànn format boo xamante ni moom moo la gën a neex mais fu ñu la invité nga ñëw xam ne li ngay def da nga koy def pour les populations ci gouvernement yi passé gis nañ ci ministre yoo xamante ni presque seen magistère yëpp en marge d'un atelier en marge d'un séminaire rek le journaliste bi di fight mais en prélude waaw pour laaj leen benn question mais jamais nga mën leen a décrocher ñoom ñooy seet kañ lañ bëgg a wax ak nan la ñu bëgg a waxee te adduna bi tollatul foofu léegi adduna bi fi mu toll léegi mooy que à bâton rompu ñu poser problématique yi ni mu demee surtout question yi nga xamante ni ko Macoumba waxee léegi émigration bi la question de l'emploi la question c'est extraordinaire donc voilà je mooy li waa ji di wax rek nee na tey ji 1 minute de silence sax la ñu waroon a commencer. waaw moo doon gën a jekk gën a jaadu ci kanam tuuti fàttali ne Moustapha Diakhaté dinañu fekk si moom it dinañ ko laaj xalaatam ci stratégie communication bu bees bi gouvernement bi teg soxna Fama Dione yow loo gis ci stratégie bi alors Mohamed Macoumba mi ngi wax ci travail journalistique bi ni ñu war a xibaari askan bi mais man li ma gën a soxal mooy des fois da nga am sujet de reportage mais nga soxla une réaction officielle te des fois daf ñuy dañuy nekk en rédaction sax ñu ne la ministre tel ñu ne kooku du décroché c'est pas la peine li ñuy gën a soxal mooy dañu koy jafee am si on prend un pays comme la Côte d'Ivoire nga xamante ni foofu laa nekkoon mën naa ko bu ñu dee def conseil des ministres c'est hebdomadaire mais c'est ouvert à la presse chaque mercredi c'est ouvert à la presse bu ñu paree seen conseil le porte-parole du gouvernement est mis à la disposition des journalistes bu ko defee soo amee benn sujet d'actualité di nga mën a am la réaction officielle du gouvernement donc Sénégal je me dis que bu ñu demee ba ci format boobu baax na mais le problème mooy sama confrère bi nga xamante ni moo demoon foofu dem bi mu ñëw maanaam ko tu as tellement glané d'éléments comment tu vas faire pour les traiter donc bu ñu mënee revoir format bi baax na bu ñu ko mënee revoir baax na di wax bu wax ji bare doo xam loo cay jàpp sinon baax na bu ñu ko revoir yi rek baax na seen ouverture dinañu permettre ñu def suñu liggéey na mu waree di am surtout réaction officielle gouvernement bi et surtout aussi li ñuy wax ñu ciy prioriser langue nationale yi tout à fait parce que boo bëggee wax ak réew moo xamante ne ji maanaam bu dee fukk la juróom-ñetti olof wala langue nationale lañ gën a nàmp
del wax ak ñoom foofu mais làkkum tubaab bi da nga wax ba pare ka dend ak ki mu dendal da koy kobas ne ko lu mu wax donc ñuy prioriser li ñu dégg da ciy baax yegsi nañu ci waxtu wi ñu war a dalalee suñu gan di Moustapha Diakhaté dañ leen di bàyyi ak Cheikh Tidiane Diawo ci nataal bi nga xam ne defal nañu ko ci gan gi laata kon ñu koy installé di waxtaan ak moom portrait Moustapha Diakhaté ak Cheikh Tidiane Diawo. delloo ndombo tànk lu ko yomb la wax xalaatam mu dëppoo ak waa partem ràññe nañu ko ci lu bari ba mu koy faral di jural ay jafe-jafe Moustapha Diakhaté tey jii loolu bokk na ci li tax ñu dàq ko APR doxalin boobu du lu bees ci moom ndaxte ca nguurub Abdoulaye Wade la ko tàmbalee ba démissionné fa ci poste conseil président de la République ndaxte àndul woon ci ni Karim Wade doon doxalee ñu jóge PDS ñoom ak ñi jege woon Macky Sall yépp maire Fatick bi falu njiitub réew ñu teg ci lu néew Moustapha Diakhaté taxawal la wàccoog alternance ngir ñi mu àndal bañ a sori lu tax ñu fal leen ancien président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di fësal ay position yu wuteeg lool ak ñi mu bokkal parti bi lu ci mel ni mandat 5 ans bi Macky Sall diggee woon mu mujjee ko yóbbu 7 ans conseil de discipline bi mujjee ko dàq APR mu taxawal courant tuddee ko Manko taxaw sunu APR. mi ngi noonu lenn la ci jukki ñeel gan gi ñuy dalal tey ci ay jaar-jaaram xam naa ne Cheikh Tidiane Diawo dafa xamul fu mu koy tënk rek ne li ñu war a mën a wax ci jaar-jaari Moustapha Diakhaté bari na jamono jëmi jiite syndicat jamono jëmi nekk RND ba muy nekk Parti démocratique sénégalais la ko fa jëlee jamono ji lu bari moom Moustapha Diakhaté jombul dina ci indi ay leeral nga sant ko gërëm ko ci ni mu ñu wuy see am mbégte ànd ak moom ci Déclic tey ci talaata ji honorable député man laay wax Moustapha Diakhaté ñoo ngi lay nuyu di la dalal. bismillah rahmaan rahim sëñ Mohamed maa ngi lay fay. jërëjëf di la gërëm ci dalal bi nga baal ma nag ma jëkkee soxna si na faa ma jëkk ko nuyu lay nuyu di nuyu sëñ Pape di nuyu sëñ Makumba Kumba nag yàlla daf ko baaxee moom rek moo may wooyee tur bi ma saa sama yaay daan woowee moom kese. boo wan tur la waay loolu de kii. Moustapha Magui Bass. moom rek moom ma koy wooyee sama yaay jógee na fi 2009 waaye saa su ma woo rek sama xel dem ci moom. Moustapha Magui Bass. Moustapha Magui moom it man rek maa koy woowee Kàbb. waaw turu ma neex la nag. kon maa ngi leen di gërëm ci invitation bi di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp jiital ci nuyoo bi nag sunu xarit. président Youssou Ndour. di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan yàlla waxtaan wi ñu teg ko ci dëgg teg ko ci teggin tam jural Sénégal yi njariñ. amin amin bala ñuy sori ma lay bàyyee gars yi sànq ñu ngi woon ci waxtaan wu am solo mu di stratégie de communication bu bees boo xamante ne ji gouvernement bu Sénégal moo ko teg tey la ñu ko tàmbali ay ministre de la République yu daje jàkkaarloog presse bi tontu ci ay laaju journaliste doxalin boobu yow noo ko gisee. waaw xam nga sëñ Mohamed gouvernement bi muy président de la République ak ñi mu àndal bokkal liggéey bi Sénégalais yi leen fi teg di leen fay jox leen lu ñu leen liggéeyale dañu leen di war a wax li ñu leen di defal mooy benn Sénégalais yi fal président de la République jox ko ay moyens yu muy liggéeyee dañoo am sañ-sañu président di leen wax li nga xam ne moom la leen di defal kon bu fekkee loolu am na du ñu mën a def lu dul rafetlu ko. rafetlu ñu fas yéene di wax ak askan wi waaye lenn moom ma ci xaw a jaaxal wala yaar boog bu njëkk ba mooy le fait que ñu def ko fukki fan ak ñeent parce que président de la République il est président de la République 24 sur 24 7 jours sur 7 12 mois sur 12 kon askan wi am nañ sañ-sañ ñu di leen wax li ñuy def lépp 24 sur 24. au lieu ñu def ko 14 jours jàpp naa ne l'information doit être permanente xam nga journaliste sëñ Mohamed ñetti yëf la journaliste mooy bëtu askan wi mooy nopp askan wi mooy làmmiñu askan wi kon dafay baax ki yor réew mi di jaarale ci journaliste bi li mu bëgg askan wi xam ko kon lu mu gën a bari moo gën format bi nombre bi ëpp na bi ci des mooy jàpp naa ne li ñuy xaar ci gouvernement bi man de loolu laay xaar ci ñoom ñuy ñëw Déclic ministère yi di ñëw Déclic am na ñuy ñëw de di ñëw faram fàcce di ñëw jàkkaarloo bi autrement dit fa sénégalais yi dëkk seen nopp ñu di leen fa ñëw di wax ak ñoom am na lu fa am wax sànq pour conseil des ministres bu jeexee mais rien am warul tee porte-parole du gouvernement mu ñëw def la synthèse du communiqué du conseil des ministres wax ko ci kàllaamay réew mi parce que nag ñoom Sénégal ñoo leen fal di leen fay war nañ leen a wax ci réew mi
waaye nag format bi aussi am na lu mu nirool li ñu daan def assemblée sax mooy les questions d'actualité gis nga nag le représentant constitutionnel du peuple sénégalais ce n'est pas les journalistes c'est l'Assemblée nationale ñun de bi ñu ñëwee ci assemblée dañ fa fekk ñu les questions d'actualité au gouvernement 11e législature ñoom Doudou Wade ñoo fa bàyyi woon waaye nag bi ñu ñëwee ñun ñoo ko jëfal. mais par exemple fi ne nii bu ñu doon dem amatuñ premier ministre. ni ñuy dem dara waaye gouvernement ba léegi am na ministre yi mën nañoo dem. loolu bokk na ci xëy na li tax maam mbirum poste premier ministre moom war na ko seetaat. effectivement c'est-à-dire que parce que l'Assemblée nationale mooy représenter le peuple sénégalais dafa am ñaari mission boo xam ne wala benn bi dafay dugg ci le gouvernement di fa ñëw di wax ak ñoom muy ce qu'on appelle le contrôle de l'action du gouvernement. c'est-à-dire que chaque semaine wala tous les 15 jours wala une fois par mois gouvernement bi dem wax assemblée li mu def ci diggante boobu je crois que lu mel noonu war nañ koo delloosiwaat te améliorer ko ñun tàmbali woon nañ ko def waaye am na ci ay pour man loo xam ne warees na ko mën a améliorer muy yokk nombre opposition bi question yu ñuy poser xëy na bu fekkee ministère yoo xam ne question yi concerné wu ñu bañ faa ñëw parce que imaginez Mohamed pendant toute une journée nga mobiliser tout un gouvernement alors que les questions ça ne concerne que 5 ministres je crois que lu mel noonu mën naa éviter. alors retour sur expérience c'est intéressant mooy assemblée nationale boo xamante dina mën a def contrôle de l'action de l'exécutif yow bi nga nekkee président groupe parlementaire en tant que député à l'observation lan nga jàpp ne moom moo tax assemblée nationale mënul jouer véritablement ce rôle là. gis nga sëñ Pape ñàkk jumtukaay la yu war a tax assemblée def liggéey boobu moo ko dal xam nga Pape boo xoolee les ministres chaque ministre est entouré d'experts de directeurs de conseillers assemblée député bi moom rekk ku jubbam or député bi il intervient dans au minimum 113 domaines ban sénégalais moo xam 113 domaines agriculture élevage pêche presse tout ça da cee war a liggéey kon moo tax ma jàpp ne li nga xam ne bu ñu bëggee assemblée def liggéeyam ni mu waree fokk ñu fexe ba commission yi ñu wutal leen ay ressources humaines de qualité par rapport ak seen i compétences pour ñuy jàppale députés yi ci seen liggéey ci biir loolu ñun defoon nañ ay tournées ci Afrique Burkina Faso ak Bénin demoon nañ France xool ñoom nu ñuy liggéeyee proposé woon président assemblée nationale assemblée recruter des juristes des géographes c'est-à-dire vraiment des experts ci domaine yi assemblée concerne yëpp ñu dispatché leen ci commission bu ne bu ko defee ñu jàppale ci liggéey bi ci député bi pour ñu xam d'abord seeni dossier man koo défendre man koo traiter malheureusement loolu defaguñ kon encore une fois pour man souvent damay dégg ñu naan le mode d'élection non c'est pas ça le problème mooy assemblée nationale Pape moo amul des ressources humaines yu mën a jàppale député yi pour ñu def seen liggéey. mais honorable assemblée boo xamante ni bu ne Tiche bu président ne Tiche ñu ne yaaramu ko laa nga yaakaar ne assemblée boobu tey liñ koy soxlaa mën na ko jouer carrément rôle boobu. parce que Macky li mu fa am ci ay nit dafa bari. non du ci dara xam nga soxna si assemblée yëpp ci àdduna nag. assemblée la ko tax a jóg xam nga président de la république ñaari tànk lay doxee. benn bi mooy le gouvernement benn bi mooy l'assemblée nationale gis nga soxna Fama bis boo demee cim réew fekk assemblée majorité bi di xuloo gouvernement ba xamal ni musiba nga fa ñaanoo ko yàlla parce que bu amoon ci réew mi li amoon 1962 dina amaat assemblée en tout cas majorité parlementaire loolooy liggéeyam maintenant assemblée dafa am ay fonctions yu mu def mooy voter des lois soxna Fama dañu war a fexe ba député bu tiimee loi bi xam lan la. mais Fama xam nga lu mu bëgg a wax. non maa ngi ñëw par exemple yéen dicté préparé lañ leen doon wax moom lañ leen di defal dañ leen di yónnee questions yi du ngeen am droit respecté alors que ñun nag kenn amul droit ba poser ñu question. lii moo gën a crédible li ngeen daan def. maa ngi ñëw non comprendre naa baax li wax moo tax sànq bi may tàmbali dama ne amoon na ay insuffisances yu ñu war a améliorer. insuffisance yi xam naa ko parce que nag maa nekkoon président de groupe. amoon na insuffisance ci nombre questions yi ñu jox député amoon na insuffisance ci ni ñuy formuler questions yi. amoon na insuffisance ci ni ñuy préparer ministres yi yooyu yëpp ay insuffisance mais jàpp naa ne ginnaaw expérience bu ñu tàmbali woon dañ ko war a continuer li nga wax nag dëgg la gis nga soxna Fama tant que nag effectivement député bi mu ngi buñ ne maanaam lu président wax lu ne mu gisee mu ne waaw loola dafa bokk ci li taxoon assise nationale def critique bu sévère te ñun assise nationale ci la ñu bokkoon wax ne assemblée dañ ko war a jubal loolu nag jubante bi jàpp naa li ci gën a gaaw mooy ñu fexe ba député yi ñu wutal leen ñu leen di jàppale ci seen liggéey ba ñu xam ko xami loi xam contrôle de l'action du gouvernement xam évaluation des politiques publiques xam question orale xam question écrite su ko defee li nga xam ne constitution bi daf ko may député ci liggéeyam mu xam na mu koy defee te nag pour man personnellement li ma gëm mooy bis bu nu amee président bu bëgg assemblée soppeeku assemblée dana soppeeku
Vous vous appelez bien en France, quand Sarkozy a voulu réformer l'Assemblée nationale, il l'a réformé. dugal ca innovation yu pertinente man bi may door a ñëw te indaale sama jëlu Baye Fall damaa ñëw rek commission de la défense ma jox ko ay dëmbooj kenn mosu ko def coolu ne koru ñaa waa kii lu muy def nii te dama si lañ ko dindi jox ko communication. Encore une fois ce qui manque pour man très sincèrement depuis 1962 mooy exécutif dafa def assemblée nationale ab sikkimam. loolu nag moo waral moom la Fama di wax. bu geesoo ànd ak moom alors candidat bu ñëw aussi daf ñuy dikk. candidat buy ñëw ci élection daf ñuy dig nañu dina ko soppi mais à l'arrivée dañuy gis ne li ñuy wax yëpp bu ñu ñëwee day jafe dañ koy continuer maintenir ko noonu dinañ ñu ko dig ci justice dinañ ñu ko dig ci assemblée nationale dinañ ñu ko dig ci fànn yu bari waaye bu ñu ñëwee dañuy gis ne daal dañuy am jafe-jafe pour def réforme yi lan moo xew lan moo tax ci nit ñi la wala ndax foofu dafa groupe de pression yi ñoo am doole. gis nga Pape Djibril li wax dafa may fàttali lu Cheikh Anta Diop daan wax nan Sénégalais yi dañ leen a nax ba boo leen woo te naxoo leen dañuy defe da nga leen a wor gis nga lii nga wax xam nga lan moo ko mën a dindi ni nga ragal yàlla mi la bind parce que jàpp nga ne mën na laa dem safara mën na laa yóbbu safara ñi ñu fal ragale ko askan wi parce que jàpp nañ ne mën nañ leen a sànq problème mu Sénégal mooy loolu mooy askan wi la ñi ñu fal joxagul gëdd gi ñu ko war a jox. lu ko waral lu tax loolu. kooku xam nga Cheikh Anta wax na Sénégal yi seenum xel dafa ràgg aw askan bu xel war ràggee yaar yi da koy yomb dal day gaaw a tiit yomb nax moo tax gis nga Pape mën nañ ñoo def 1000 alternances au Sénégal tant que tëggaatuñu citoyen boo xam ne day xam boppam xam ne moom réew mi xam ne ki mu fal da ko moo ko employé da ko war a liggéey waaye waru ko si boru tant que defuñu lu mel noonu problème yi citoyen bu gëm boppam c'est que man dama am problème parce que noo lay présenté dafay xaw a doy waar ci man looy liggéey jamono ji mo sëñ Mouhamed waaye man noonu rek may liggéeyantu lu mu dundalee parce que gars yi ci hashtag bi Déclic la gars ñaa ngi laaj lu muy liggéey jamono ji sëñ Mouhamed ñun ma am juróom-benn fukki at yu tegal waaw li ma liggéey ci nguur juróom-ñetti at la ca des lépp nag maa ngi doon dund di sant yàlla maa ngi góorgóorlu di fexe jàppale njaboot gi ngir njàng mi mën a bañ a am jafe-jafe am te kon nag ginnaaw damay préparer sama bopp ci lépp damaa préparer sama bopp ci samay doom sax école yi ma leen di dugal ñoom ñëpp public lañ nekk suñu oto bi amul essence ñu dox jàngi. alors mais am nga activité yooyu yëngatu xanaa. waaw maa ngi yëngu déggoo li ma ko dama ne ko bàyyi ma rek ma lijjanti lu ma dundalee njaboot man am naa beneen question mooy jamono bi. waaw gis nañ ne ñu bari ñu doon ànd ak président Macky Sall comme ni ñu ko gisoon ak président Abdoulaye Wade dañuy xëy rek ñu gis ne après biñ la wóoloo ba ci yàgg ñu wóoloo confiance bi dañ mu génne la ñu gis ne d'habitude li gën a yomb mooy kooku day retourner jàkkaarloog moom. tey jii est-ce que boo doon ñu wax sa ligne de démarcation ak le président Macky Sall ci yan point lan mooy seen divergence yu gën a sori loo xam constaté ngeen ko ba jàpp ne waratoo mën a bokk ak moom kuréel. xam nga sëñ Pape su ko président nettali woon du ma ko wax mukk ci àdduna bi sama rakk faatoo mu di ko jaale si daa ñëw bi muy wax ak samay bokk mu ne leen lu ëpp juróomi yoon démissionné naa ko boobu may président de groupe. yow démissionné nga ko. président wax ko bu ko waxuloon du ma ko nettali parce que démission ba ma koy def maa ngi moom rek dafa nekk yàlla. xëy na après ñeneen dañ ko yëg pour dugg ci pour defar. lu ko motivé woon. xaaral ma ñëw fukki fan ak juróom-ñaar laa nekk président de groupe am ak moom benn kata ma fekk ko bureau mu toog ma ne ko président dangaa nekkoon ci jafe-jafe ma fekk si la jàppale dama bëgg sama diggante yow dara bañ cee yàqu te mel na ne su ma continuer yor responsabilité nga yilif ma dina mën naa indi jafe-jafe parce que man damaa xaw a moom sama bopp man ko damaa bëggoon député bi nga xam ne yaa tax ma doon ko ma jox la lettre bi nga joxal ma ko président Moustapha Niasse groupe bi nga ma jox ma delloo la ko su ko defee ñu nekk la ñu nekkoon boobu fukki fan ak juróom-ñaar amoon nañ divergence bi nag Pape nga dimbali ma ni yàlla rek ñu denc ko foofu nga dimbali parce que loolu xam nga li ma la wax am na loo xam ne sañu kon pour man ci li nu tàggalee xëy na am na ci loo xam ne am na ci responsabilité dama lay wax lu tax dafa am kilifa gu mag gu dem seeti ko ne ko waa lu tax nga dàq Moustapha Diakhaté vraiment sa waa ji nangam mu ne ko li tax ma dàq ko mooy Sori Kaba dañ ko invité fii ci RFM mu wax ci troisième mandat ne Macky Sall mënu ko am mu dàq ko ma teg ci ñaari fan ne mënut am troisième mandat mu dàq ma bi ma waxee loolu ma ne ko sëñ bi président wax na dëgg parce que su fekkoon ne dàquma te dàq Sori Kaba ci même chose bi kon day nekk président bu jeng te man bëgguma sama président jeng kon li président wax dëgg la ma ne ko nag président da la caa waroon dolli leen mu ne ma lan daa wax ci ne mënuma am troisième mandat
parce que ñi ne mën naa am le troisième mandat dàqul leen. alors troisième mandat bi moom mujj mais lan nga nemmeeku ci diggante bi ngay nekk chef de cabinet bi ñuy dem déjà ci bi ñu gagné ba pare gis nañ ne soutenir nga candidature bi. bu metti sax kay. waaw ba ñu gagné moment boobu sax ci lañ la gis nga commencé demaat ci plateau télévision yi di défendre le bilan. bi gagné amee ñu jox la chef de cabinet. c'est-à-dire que qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba tax benn instant ñu gis la nga génnaat di alerter sur peut-être danger boo xamante ni yow yaa ko xam ak moom qu'est-ce qui s'est passé en réalité. xam nga sëñ Pape ku xarañ nga xam naa ne te mën a seetlu li nit ñëpp remarqué président Macky Sall bi mu faluwaatee léegi yaari yëf lay def wir mi xam ne mi ngi ciy góorgóorlu toroxal ñi mu àndaloon neexal ñi ko kontoroon loolu nag yëgoon naa ko. am na ku ñuy wax sëñ Modou Mbacké si ca Touba yaakaar naa war nga déggu turam. keroog bi président faluwaatee dama dem Touba parce que man lu may def lu ne dama ko waxtaan samay bokk. ma dem ma ne ko sëñ bi de man naa bëggoon président bu prêter serment ba noppi ma dem ne ko daal bëgg nga wàcce ma xam nga li ma la wax yow xam nga wàcce li muy teg mu ne ma bu ko saxel xalaat ba wax ko kenn ma ne ko sëñ Bass laa jëmoon Abdou Khadir mu ne ma bul dem tooga rek seetaan ko lu mu def baax na ma toog ba yàgg ma gis réseaux sociaux yi ñu ne dàq nañ ma ci chef de cabinet bi am na nga ko yëgee kese Mohamed nii rek laa ko yëgee ban gisante wàcce na ma ne ko def nga lu garaaw parce que yow li nu ànd boo demoon ba soxla place bi bëgg koo ko jox soo ma ko laajee ma delloo la ko waruma ko fer ci wewu mu ne la lan waaye ma expliquer bon waaye xam nga li may wax nag du ma ko wax fii mu expliquer ma dem ba ma nee nag mënut a am troisième mandat loolu moom la daal di bind décret dàq bi ma ne damay créer maa ngi ko taxaw sunu affaire mu daal di may dàq ci parti bi xam naa ne su ma créé woon maa ngi ko taxaw sunu Macky yaakaar naa du ma dàq waaye xam na su ma waxee ne damay taxaw sunu affaire loolu xam na moom li muy tekki parce que xam na sama position moom ci ne bokkuñu nu ñu gisee Alliance pour la République encore une fois gis nga Pape man daal maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi ma baaxee ma bokkoon ci ñi fal Abdoulaye Wade baaxee ma bokk ci ñi fal Macky Sall li ma gëm mooy bi mu faloo ba keroog ba ma tàggoog moom lu mu tudd am na lu ma def ci lu baax ci nguuram maa ngi ko koy sant moom président Macky Sall di ko ñaanal nag xelam dellu si parce que nii muy doxale moom di toroxal ñi ko àndaloon démb di neexal ñi ko contrôle démb jàpp naa loolu taxul Sénégal yi fal ko pour man ñaari yëf rek moo tax Sénégal yi falaat Macky Sall mu àggale li mu tàmbali woon ci premier mandat bi tàmbali li mu digg woon ci troisième mandat bi xam nga man dama jàpp ne Macky Sall il a un bilan sur 3 choses yoo xam ne ça me semble le plus essentiel au Sénégal te am na ci résultat mooy la paix en Casamance am na ci résultat bu évident le pont de la Sénégambie nga xam ne dafa régler la continuité géographique du Sénégal am na ci bilan ak l'électricité loolu rek doyoon na waaye nag damay tiit li dal golo dal ko xam nga golo bàyyi ma ci moo ci gënoon a rafet. ci rabu àll yi moo ci gënoon a rafet. waaye bi mu xale xool di seetu ba xam ne moo ci gën a rafet muy jéem a jékki-jékkal ba yàq boppam loolu mel na ne muy bëgg a léegi non politique bi damaa bëgg ñu mujjee ko Pape Djibril ubbi na ko mais nañu ko denc ba ci kanam des ci actualité bi ñi ngi woon ci stratégie communication bu gouvernement bi bëgg naa Makumba Fama Pape ñu waxtaan ci wàllu immigration clandestine waxtaan également ci feebar bi nga xamante ne gis nañ ko diwaanu Caaroy Géej waxtaan ci campagne yu gerte gi su ma jumul Jurbel nga fekk baax fa nga juddoo waaw man moom Touba bi ma amee juróomi at la ma Serigne Cheikh Mbacké jox la ma sama baay jox Cheikh Modou Mbacké Gaïndé Fatma bari na séquence bu journaliste yi wax dañ may fàtte waaye boobu moo ma ci dàqal tàkkusaan gañ ma ko joxe ci bayti mu boole ma ak sama maam Meqoudia Jaxate mi nekkoon ilimaan Daaru Xudoos ba tey jii boo duggee bayti boo duggee ne sarax boo xoolee sa ndeyjoor seen fa dimb goo xam ne ba may jàng alxuraan la ko fa ji loolu ñu ko am ci Sénégal bariwut maa ngi koy sant Serigne Touba. mais foo juddoo. man maa ngi dëkk bu ñuy wax Guy Mbëtt Sëy réellement fu mu nekk Njaareem waaw déedéet ci wetu Louga la kër sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma sama baay fa da ko faa yóbbu woon foofu la juddoo mu tudd man nag sëñ Cheikh Mbacké moo ma tuddee baayam sëñ Modou Moussa waaye man sama papa tuddee mu sëñ Modou Moussa damaa judd mu ne ko am naa doom ji góor mu ne ko wutal ko tur mu tuddee ma sëñ Modou Moussa ñu jox ma ko nag sëñ Cheikh moo ma dugal alxuraan Touba yóbbu ma mbaam jigaan moom Taïf nag bi ma fay dem di jàngi moom ci doomu Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Moustapha ancien ambassadeur man moom ma yóbbu Taïf kër sëñ Mbacké sonlo foofa nag seexoon naa fa waaye ceex ga daa wiyit ndax sëñ Mbacké daf maa boole woon nag ay rakkam ak i doomam dénk ma leen waaye nag xam nga Mbacké moom doonu sëriñam doonum xëy seexoon naa waaye gars yi ñoom Fallou Mbacké sëñ Ousmane mi ngay dégg ci ñiñ ma joxoon la bokk sëñ Ousmane mais nekk comité d'organisation Màggalu Touba ñoo ñëpp sëñ Mbacké ma leen joxoon may sant yàlla boobu xale bu ndaw laa ci ñi gënoon na gone ndaw ci Taïf mu dénk may rakkam ne parce que at moom la sëñ Cheikh Gaïndé Fatma génn àdduna mu ne li ko war moo leen war a defar waaye amatul jot gi mu jël ma dénk ma leen Taïf ñi ma mag rekk fa nekkoon
kon loolu responsabilité bu rëy la yàlla nag suturaal ma gone yooyu wax dëgg yàlla ba ñuy jàng ñoom ñëpp ils étaient excellents parce que nag seenum njàng ak seenu waxtu tëdd ak seen waxtu yeewu man la ko dénkoon ginnaaw nag man damaa xaw a fit même boo santee Mbàkke te bëgg a dugal ci yoo xam ne bokkut li sëñ bi digaloon ma defante ko yow ba nga def li sëñ bi bëgg rek moo tax wax dëgg yàlla maa ngi santaat encore sëñ Mbàkke sonloo jërëjëf maa ngi koy santaat di ko ñaan yàlla fa mu nekk ci àlla suñu borom sa mbërtal xéewal ci moom parce que nag teel na ma responsabilité parce que dénkoon na may rakkam ak i doomam léegi bu ñu ñëwee ci émigration clandestine bi mbay mi tolluwaay bi ñu njëkk mbay mi émigration bi yéen a ko yóbbu Jurbel ci gerte yi mbay mi waaw xam nga man émigration bi la Mohamed wax wala buñ ci doon baax boo teebee baax na rek boo matare rek ma jël léegi ci wàllu émigration bi oui le fait que mu dellu si waat ren loo jàpp ni moo ko waral ak loo jàpp ni fi mu ne nii moom moo ko war a mën a saafara gis nga nag pour comprendre lan moo tax xale yi di mbëkk géej gi xale yi dañoo amatul yaakaar ci réew mi man waxante dëgg rek xale yi am bàmmeel bu sori moo leen gënal toog di xool seen waajur te duñ leen mënal dara xam nga loolu lan ma ko waral fii ci Sénégal doom c'est une épargne retraite vieillesse maanaam doom boo ko amee da ngay xaar ci moom boo màggatee mu yor la xale yi bu ñu toog ak seen i waajur te mënuñu leen dara te Sénégal ñu am lu ñuy wax lu garaaw dañ naan yara daal du jur mu dee jur te mënu dara la xale bi du nangu ci kër gi nekk ci kër gi mënulu dara yaayam ñu jàpp ne yaayam dafa yara dal moo tax dem gut bàmmeel bu sori di ko gënal mu toog ci biir réew mi moo tax man xale yooyu c'est des héros de la mer la leen tuddee xaruwuñu waaju ñoo xaru dund rek leen tax a jóg. sëñ bi ni ku ci dee da ngaa xaru. defal ndànk rek wax dama ne bu ma booleeg adduna. ah déet. yow de tax sa ceex nga yàggul dama ne non xaruwuñu xam nga xaru intention la yow tam man xam naa xaru. intention maanaam nit ku def dara ngir bëgg a dee ñii dañoo def dara ngir bëgg a dund xam nga wolof la yow mii xaamaa ma wublu gis nga tibbu rëy tibbu rëy rey na borom waaye regg ko taxoon mu sex ko xale yi buñ ca dee accident leen rey waaye dee taxul leen a jóg maintenant comprendre naa bu baax a baax Serigne Bassirou Abdou Khadir di waxee dafa bëgg xale yi découragé bañ a dem waaye nag ñu comprendre aussi nit ki deelee doomam ju ko bëggoon a dimbali ji nga ne ko da cee boole dem safara dana xaw a dis gan na waaw nun taalibe sëñ Bamba yi nag dañoo jàpp ne sëñ Bamba moom lu métti métti dana dimbali ba mucc safara waaw loolu la ci wàllu saafara si moom li ne këtt na jonn nga xam ne dañ ko war a régler mooy fexe ba bateau du départ Sénégal ci tefes gi muy les 700 kilomètres de façade maritime du Sénégal gouvernement war naa mettre un dispositif de surveillance 24/24 ba kenn du fi defaree looca bu yóbbu nit kenn du fi jënd looca bu yóbbu nit kenn du fi wut ay clients yu tukki loolu gouvernement bi da ko war def parce que mën na ko muy hélicoptère maanaam ay système de surveillance 24/24 ak renseignement pour di dugg ci ruq yeeg ruqaat yi ba xam dañ ñu ngi koy defam déet ñu fexe ba kenn duutu jël looca bëgg a dem man d'accord naa ci xale yi bëgg a dem waaye nag looca du moyen de transport booy jógee diggante réew ak réew continent loolu moom mooy li nga xam ne moom laa jàpp maintenant nag bu loolu jàllee gis nga 1960 Sénégal ak Corée du Sud ñoo toll woon développement 1960 Sénégal ak Tunisie ñoo toll woon développement 1980 gii weesu rek Sénégal moo gënoon développé Cap-Vert gi ci suñu wet Corée raw nanu Tunisie raw nanu Cap-Vert jot nanu. Cap-Vert kay raw nañu pré-émergent lañu kon jot nanu bokk raw nanu loolu nag li muy tekki pour man li yàlla defal askan pour mu jëm ca kanam lépp defal na ko Sénégal am nañ géej ami dex am suuf banqaleñ ak waxambaane yu mën a liggéey nan waxante suñu dëgg nun classe politique du Sénégal 1960 ba léegi ñoo tegu Sénégal ci yoon mu mën a développé. alors honorable gis nañ ni je crois bien RFM nga ko waxee woon ba ñuy def édition spéciale nga préconiser woon ñu criminaliser lépp loo xamante ni moo jëm ci immigration clandestine chaîne bi te dama bëggoon nga préciser sa pensée fii est-ce que da nga xalaat ni maillon chaîne bi yëpp la ñu war a jël criminaliser que tey gis nañu ñu ngi doon àttee papa yi Doudou di xale bi am 14 ans te papa ji dugal ko ci gaal gi dañ ko sax mujjee renvoyé tey booy wax criminaliser waaye jur yi la passeurs yi la wala ñi nga xamante ne ñooy les concernés. li ma jàpp mooy wax criminaliser mooy ñiy defar looco yi ñi koy jënd ak ñi wuti client ñooñu laa jàpp lañ leen war a criminaliser xam nga lu tax ma wax ko 2016 bi terrorisme ñëwee Mali président de la République dafa indi woon benn loi assemblée nationale ñu tudde ko loi antiterroriste faama 1960 ak suñu joon yàlla tey ab terroriste rëyagut Sénégal fii ci réew mi
2000 ak léegi lu mu tuuti 500 sénégalais faatu nañ ci géej gi kon jàpp naa ne géej gi lim fi lor moo gën a garaaw li nga xam ne terrorisme lor na ko fi moo tax ma jàpp ne war nañoo fexe ba kenn dootu fi defar looco kenn dootu fi jënd looco kenn dootu fi jëli wuti client di leen teg ci looco loolu la ñuy criminaliser waaye pour man Doudou ak son fils ñoom ñëpp c'est des victimes de la malgouvernance et des conséquences de la malgouvernance du pays depuis 60 ans. Alors il y a deux aspects qui m'interpellent bu ñuy wax immigration clandestine bu njëkk bi mooy boo xoolee ñi nga xamante ni yëpp ñoo yor looco yooyu ngay wax. ba ñuy defar looco xëy na cosaanu looco moo doon wuti jën. wuti jën waaw. donc man du ma dem di dawal gaal. ka doon dawal gaal mooy ka daan wuti jën te xëy na gisatul jën. mu reconvertir ci métier am. dëgg la à ses risques et périls beneen bi mooy la question de l'industrie. c'est-à-dire est-ce que ñaar yooyu boo foogoo ne buñ ko attaqué woon xale yi mën nañoo toog ndax rien que dans le domaine de la pêche Mamadou Mohamed Sénégal bi ñu génnee ci indépendance yi ba ñëw dans les années 80 amoon nañ lu au bas mot 3 conserveries ak benn industrie bu mag nga xamante ni ça a recruté au minimum 1500 personnes boobu ton bi moom la ñu daan jël di ko fi traité yooyu c'est-à-dire régression boobu ñu am dans ces secteurs stratégiques est-ce que tey jii mënuñu def une mission de correction ba tax xale yi toog Sénégal. gis nga Pape lu ma la war a tontu wax nga ko ci nu gàtt nu leer. Vous pouvez imaginer, Sénégal qui fait partie de l'océan du Sénégal, l'Atlantique au Sénégal, la mer du Sénégal fait partie des mers les plus poissonneuses sur 700 kilomètres. Nous avons une population qui a une tradition mooy napp 1960 ba léegi Sénégal mënut a defar potub sardine mais Mohamed ñun ginnaaw européens yi war nañoo war a fexe woon ba xam ñoom seen temps bi suñu temps bi ñuy napp si lan lañ koy def naka lañ koy transformer ba mu jaral leen ñu ñëw fi su ko defee ñu transformer ko ba mu mel ni ko européens yi transformer yóbbu ko jaay ko fa waaye ne yàcc na yasar di jaay thon di jaay yaboy di jaay kemb bu ñu waxantee dëgg yàlla wax dëgg yàlla suñu classe politique gi moom dañoo yàlla. dañuy transformé ñëw jaayaat ñu ko ñun te fi lañ catastrophe ngoog boo xoolee Côte d'Ivoire bëgg dem lu ñu décidé mais nee nañ seen cacao dootu ñu bàyyi mukk muy dem Suisse ñu di ko soppi cacao di ko delloo si. tout à fait dañ koy transformer sur place. tey jii boo xam ne les pays ce qu'on appelle les dragons muy Corée du Sud ak réew yu mel noonu lépp dañ koy transformer te amuñu dara. ñun waa Sénégal ñu am lépp te duñ transformer dara. alors foofu tamit xam nga témoin de l'histoire nga dañuy wax ne le premier lingot d'or le premier ministre Habib Thiam moo ko génne woon. c'est-à-dire que tey jii boo xoolee waxuma sax la situation ci dëkk yooyu nga xamante ni fa la ñuy génnee ressources. yaa ngi réer honorable nu lingot d'or ba mujj. non loolu problème non li ci Pape teg moo garaaw. c'est-à-dire Sénégal réew mu toog ci or di yelwaan përëm. mais li gën a réew mu toog ci or di yalwaan përëm mooy Sénégal. mais foofu aussi ci li ma bëgg rek mooy ñu xool la situation dëkk yi nga xamante ni ñoo ngi fay jëlee or bi phosphate bi ak yeneen ressources yëpp déjà situation dëkk yooyu rek dafay alerter le bon sens ci ni nga xamante ni noonu lañ nekkee ba pare di subir les impacts de cette exploitation mais foofu li ma bëgg a laaj mooy en tant que koo xamante ni nekkoon nga représentant des populations mooy ban contrôle lañ ciy def est-ce que contrôle bi ñu ciy def tey ci waa Bargny ak li ñuy dund ak boo demee Sendou tey li ñuy dund nga dem tey ji Sabodola Kédougou gis nga li ñuy dund nga dem Diogo gis nga li ñuy dugg tey qu'est-ce qui se passe à ce niveau ba nga xamante ni mënuñu nag à un moment donné soit ñu transformer dëkk yooyu ba nga xam dinañ am résilience par rapport ak li ñuy exploiter wala soit ñu xool nan la ñuy def ba matière première yi dootul dem. waaye xam nga Pape boo xoolee li ma la wax sànq réew mu toog ci or ba noppi di yelwaan përëm mooy Sénégal moom. loolu nga wax phosphate yeeg zircon beeg or bi wax dëgg yàlla suñu borom dama la sax ne la Sénégal lii yàlla lay defal askan pour mu réussir defal na ko Sénégal waaye noo yaafus est-ce que yow defe nga ne Pape jaadu na nga ñëw gas or bi ci suuf def ko ci saako pesé ko génne ko yóbbu ko bitim réew ñu transformé ko ak Sénégal tradition d'orfèvrerie bi ñu am tëgg yu xarañ yi ñu yor waaye luñ fi yëkk dañ koy natt dem yóbbu ko bitim réew jaay ko fa loolu moo war a dakk c'est pourquoi moi j'ai toujours considéré que 2020 pardon dafa war a nekk une année boo xam ne Sénégal day def introspection ci juróom benn fukki at yi mu moom boppam ñu xool jéego yi ñu doon dox yaafus gi ci feeñ tayeel gi tële gi ñu seet naka lañ koy jubbantee ba tabax beneen Sénégal bu bees maintenant Sénégal bu bees boobu ñu bëgg a tabax nag pour ñu def ko il faut que ñu jaarale ko ci sénégalais bu bees parce que nag boo xoolee réew mi maanaam barab yow yi nga xam ne fa la xéwal yi nekk demal Guet Ndar ba ngay dem Cap Skirring nga xool dëkku lébu yi ni ñu dundee nga xam ne dund gi metti na demal nam turati fi ñuy gase phosphate bi nga xool nit ñi ni ñuy dunde nga dem fi ñuy gase or bi nga xool nit ñi ni ñuy dunde nga dem Jolof man Jolof laa
nga xool ñi nga xam ne ñooy sàmm yi ni ñuy dundee ba léegi ñu ngi màng di topp di wuti ñax ak ndox di jóge biir Jolof di dem boori Saloum 60 ans après l'indépendance loolu c'est trop. maintenant nag gis nga boo déggee j'insiste toujours sur les 60 ans d'indépendance man dama bëggul ñu bàyyi accusation yii Macky def lii Ablaye def lii Sénégal ci boppam aw doxee na ma yeex te nag doxin bi dafa war a gaaw parce que man li ma jàpp mooy lu yàlla defalu askan ba mu am naataange rek defal na ko Sénégal. léegi ci licence de pêche yi. oui. ñu bëri nee nañ ni ñuy joxee licence de pêche yi ak ñàkk moyens yoo xamante ne nii dinañ ko contrôler jën yi xamuñu lan la ñuy jàpp xamuñu lañ leen du jàpp dégg nañ ministre bi tey mu ni li ñuy joxe buñ ko joxewul itam jën yi dëkkuñu fi am na jamono boo xamante ne nii dañuy dem. boo ko joxewul keneen joxe ko licence. licence de pêche yi. noo yaakaar ni noonu la ci gouvernement bi taxawee supprimer ko wala. non dañuy saaga Sénégal xam nga nag jàpp naa Sénégal war naa mën a xam ba ban poisson yi fi ñuy jaar wutoon xarala yoo xam ni bateau yu toll yi fi nekk ñu di ko nappa suñu bopp c'est-à-dire lu tax ñun mënuñoo am bateau yu napp ni Union européenne mën a amee bateau lu tax ñun mënuñoo am bateau yu ñu nappa suñu jën yooyu buñ fi jaaree non xam nga xar day weesu mbote nag. mais licence bi jëm boppam. mais bien sûr c'est-à-dire que licence bi dafa jaaduwut am na ku ngeen fi invité wala dégg naa ko ci benn rajo mu ne moom man yaa na gis nga Mohamed mi nga xam ne Bawol la Mohamed Ndiaye mii. Jolof waaw c'est la même chose. gis nga ku la joxoon ba géej gi ne la indi 8 milliards ñu jox la ko yow da nga ko jox da nga wut 8 milliards joxe ko liggéey ci 100 milliards. c'est une paresse. c'est une paresse 8 milliards 10 milliards nga joxe ko pendant 5 ans alors que ton beeg ya ca nekk boo ko nappee transformé ko mën nga ci am centaine de milliards mais ça suffit et puis d'ailleurs imaginez Mohamedou 1992. pour affaire organiser Sénégal 92 Sénégal jox géejam gi Chine mu tabax ko stade aku pont non c'est-à-dire non nañ jóg suñu bopp. alors finalement ça pose la question de la négociation c'est-à-dire que est-ce que tamit foofu dit du foo xamante ni au-delà même du Sénégal état africain yi souvent. oui dafa am tradition bu ñu am mooy gars yi dañ naan la xaalis a ngi nii jox ñu ressource. est-ce que tey changement de cap bi warul opérer wu tamit à ce niveau. d'abord man li ma jàpp lu ñu war a def nga ne c'est une urgence. mooy ñu mutualiser suñu géej gi. c'est-à-dire li ñuy def union économique européenne union économique la CEDEAO. wala l'UEMOA. c'est-à-dire ni ñu boolee suñ koom gi maanaam géej gi dañ ko war a def suñu géeju bopp ñun ñëpp ñu bokk ko man jàpp naa ne su boobaa danañ gën a am possibilité jënd ay bateau ultra moderne danañu am possibilité defar ay usines su ko defee li ñuy nappee ci géej gi ñu mën koo transformer di ko exporter li nga xam ne moo jaaduwut mooy ngay bàyyi ay ndoxandi ay étranger ñëw di manque sa géej di ko yóbbu bitim réew même ñi nga xam ne sax dañoo ami bateau tey ay sénégalais am fi usine la ñuy def mooy dañuy napp ñëw defar ko ba mu baax ñu dugal ko ci ay kii yóbbu ko bitim réew exporter ko c'est-à-dire que Sénégal 1960 ba léegi ak géej gi mu yor mënuñoo defar potub sardine. mais honorable est-ce que ñun nangu nañu dem vers ce changement yaa ngi cité léegi CEDEAO di organisation sous-régionale mais CEDEAO dañoo wax ni dañuy préconiser libre circulation des personnes et des biens mais am na dëkk yoo xamante ne da nga fay dem mais libre circulation boobu tur rek la foofu noonu duñ ko fa gis sax yaa ngi wax sànq dañuy jël temps exporté ko mais dañ koy exporté transformé ko ñëw jaayaat ñu ko mais tout le temps li ngay dénoncé nii bëri nañuy toog ci plateau yi di dénoncer la même chose qu'est-ce qu'il faut parce que gisoon nañu amoon na ay jamono Y'en a marre préconisé woon fii NTS nouveau type de sénégalais te bokkul ak guddi Y'en a marre yi boobu ñu ngi amoon doole bokkut ak guddi yi ñu toll ginnaaw après 2012 la woon mais sénégalais yi suivre ñu woon loolu donc c'est quoi le problème tey jii ba nga xamante ni ñu refondé waat suñu esprit. gis nga nit ku bees moom buñ ko bëggee Sénégal xam nga li tax gouvernement am solo gis nga le leadership mooy transformer askan. Fama keroog bi sëñ Tuubaa di jaayanteeg Kajoor ca Mbàkke Kajoor ñeent fukki góor yàlla yooyu dañoo ñëw wuy si ko parce que dañoo bëggoon a defaroo la même chose ngay constater ci Cheikh Seydi Hadji Malick ak mag ñi c'est-à-dire ñun tant que amuñu leadership maanaam kilifa goo xam ne daa bëgg a soppi sénégalais yi ngir ñu mën a nekk ay citoyens yu taxaw. tant que amuñu loolu lii la naqari di am. kon ci bopp la xaar mag bien sûr bopp la xam nga fii dañu demoon France président Jean Moujema di wax ne Afrique déficit bi mu gën a am mooy le déficit de leadership transformationnel. gis nga boo xoolee dama la 60 ñun ak Corée du Sud Tunisie Habib Bourguiba nekk fa defarum réewam nga dem Corée du Sud fekk fa le général Park un militaire mu defarum réewam Senghor ñëw fii ñu naan c'est un agressé grammaire mu di ñu jàngal làkk. waaw c'est-à-dire sénégalais balaa xool ba sedd rek mu làkk ba mu jub ñu naan Senghor agressé de grammaire mu daal di ci teg lu garaaw nag
yoo xam ne da ngeen ci def sàng da ngeen ci bàyyi xel Pape Djibril Senghor daf ne woon dans demi Dakar sera comme Paris xam nga loolu lan la tekki mooy élite sénégalaise bi dañoo jàpp ne xibla gi France la Kaaba gi Élysée lu France defut baaxut topp ko di yagar-yagari mu dinu wutal monnaie dinu defal lépp xoolal bëkk démb rek nga xam ne maanaam boo Macron ni mu doon wax naan way le sentiment anti français da ngeen ko war a xeex di maanaam di joxoñ ay doom ay morom mi baayam yoo xam ne ñoo gën a légitime fop ça veut dire que France tegul sax fenn kon encore une fois la question de fond c'est la question du leadership man de jàpp naa ne ni sëñ Touba def ba taalibe mi mu defar leen Alaaji Malick def noonu bis bu amee leader yu mën a defar Sénégal yi bañ mel ne ñooñu sëñ Touba defaroon Sénégal jógee fi mu nekk. balaa Mohamed di dem ci mairie bëggoon naa xam ndax yéen bi ngeen di nekk assemblée nationale suñ masaan indi par exemple loi des finances est-ce que dinañ leen wax ni leen xaalis bii moom lañ jëlee ci licence yi ci fii lañ koy dugal ci budget. xam nga on est li ñu ce qu'on appelle l'unité de caisse au Sénégal maanaam gafaka gi dañ ciy jox lépp waaye yenn détails moom mën nañ la ko bañ a jox. waaw mën nañ la ko bañ a jox moom quoi mais l'essentiel da nga xam li nga xam ne day jóge ci recettes yi maanaam impôt li nga xam day jóge ci ay dons ak yu mel ne ay convention da nga xam montant global yi quoi globaux yi pardon mais yenn détails amul benn colonne boo xam ne dañ naan lii mooy nangami milliards yi nga xam ne moom la ñu Union européenne jox ci non xam nga mën ngaa ko xam yooyu mën nga ko xam mais day dugg fenn parce que yooyu ay rubrique lay doon ay dons ay prêts ay nam turati ay yooyu mën koo xam mais du day nekk global parce que Sénégal moo am unité de caisse lay liggéey quoi maanaam alal ji dañ koy boole yëpp ñu ne lii mooy budget bi maanaam fii la ñu jëlee lii maanaam fii la ñu jëlee xaalis bi ci wàllu impôt ci wàllu li ñu signé ak Union européenne ak yeneen pays la ñu mën a ñu ne temps dugal ci beneen dafa dem ba ñu am budget bi loolu la mais en fait di la jox yenn détails yi loolu moom du lu ñuy def d'ailleurs moo tax en fait dafa am benn lu ñuy wax la loi de la communication la loi de l'information gouvernement bu Sénégal da cee war a ji gis nga man ñu informer député yi sax du son problème mais nañu fexe ba journalistes yi di mën a am information yi c'est fondamental dans une démocratie c'est-à-dire que dañu war a ubbi ministères yi journaliste bu mën a ñëw agence yi direction yi su ko defee bu ñu ñëwee daañu xam la fay xew bu ko defee ñu mën ko informer maintenant gis nga même formule bi président ba indi ba fan yi maanaam le gouvernement face au ministre gis nga bis bu ngeen yemee yéen ba xam ne ñii dañ leen di ndax bu ñu leen wooyatee du ngeen wuyu. am na aussi beneen innovation boo xam doon nañ ko xaar ci gouvernement Macky Sall. mooy ci gouvernance am mooy ci au niveau du parlement ñu am une radio et une télévision parlementaire. nga xamante ni nit ñi dinañ mën a xam la teneur au-delà ci plénière yi ñu xam débat yi nan lay demee comment ça se passe. kan moo waxal kañ fa yónni woon ndax la mu defoon wax nañ ko wala waxu ko est-ce que loolu aussi jàppoon ne mel na nekk benn innovation boo xam mënoon na dimbali citoyen pour mu mën a comprendre davantage enjeux yi. gis nga Pape bi ma ñëwee assemblée dama fekk benn étude boo xam ne Union européenne moo ko financé woon professeur Ismaïla Madior Fall moo ko def bi ma ñëwee xool ko ma gis ni ne effectivement bari na jàngoro yu am assemblée nationale saafara si mi ngi ci bon jamono yooyu ma laaj président Moustapha Niasse ne ko est-ce que mënuñu ci liggéey ba mën a exploiter document bi mën cee jëriñu bon mu ne ma amul xaalis ma daal sol sama daan dem seeti Mohamed Mbodj bu Forum Civil ma ne ko dama bëgg document bi ñu liggéey ci te amuñu assemblée amul xaalis bu mu ci def Mohamed Mbodj sol dàllam ñu seeti Osiba Awoba ñu financé un atelier de 4 jours à Saly ñu génne beneen règlement intérieur bu bees ak 200 recommandations pour améliorer le fonctionnement de l'Assemblée nationale bokkoon na ca ñu fexe ba commission yi bu ñuy liggéey journalistes yi mën a toog di ko fekkee parce que aujourd'hui les commissions travaillent à huis clos lu tax commission yi li muy liggéey waruñu ko wax askan wi te yéen bu ngeen fa toogoon xam nga boo gisee assemblée am na député yoo xam ne plénière la ñu ñëw dafa spectacle bu fekkoonte ne tey jii yéen may nañ leen ngeen di fekkee commission yi da ngeen gën a xam député yi sax naka la ñuy liggéey parce que di renseigner sax ci absence yi di renseigner ci absence yi tax am na député yoo xam ne moom maanaam 5 ans yi daanaka duñ ñëw juróomi yoon la ñu ñëw assemblée nationale maanaam bisub installation bi kon effectivement ñun boole woon nañ ci luñ ci maanaam pour faire ba xam député yi maanaam assemblée journalistes yi di fekk travail de commission effectivement sur la question de la radio moi personnellement j'en avais même parlé au président de la République na ko RTS 2 mais nañ ko affecté assemblée nationale sous forme même de location muy émettre au moins durant les plénières extra bu ko defee Sénégal yi mën a xam directement lan mooy xew assemblée nationale mais même maintenant avec les nouvelles technologies je crois que même l'assemblée nationale peut se passer de la RTS 2 avoir une télé numérique bu ko defee muy informer nit ñi waaye nag gis nga moderne moom yombul am na ñu moderne dara am na ñoo xam ne soo leen bëggee moderne da ngaa bëgg a yàq leen gis nga bi ñu defaree projet de loi boobu règlement intérieur bu bees bi daal ñu ma jaar ci ginnaaw dem ne Macky Sall Moustapha Diakhaté daa bëgg a yàq assemblée bi sa waay daal di ci génn moom mel ne ku ma xamatu
tuuti ma ne ko merci beaucoup liggéey ba fa la yem. ci kanam tuuti nañ dem ci lu gën a moderne mu di réseaux sociaux yi ak gars yi questions yi ñu ci am mais dañu wax ne campagne yu njënd ak njaayam gerte gi léegi ren kilo gerte bi juróom fukk lañ koy jëndee ci baykat moom la état bi fixé. loolu baax na ci baykat yi. non xam nga yow jolo nga xëy na sàmm nga gën a xam waaye man dama gis nga ku mën a jëndee ku mën a jaayee 300 francs nga naa ko 250 ngay jaayee kooku sëñ bi yëpp ko la c'est-à-dire gouvernement bi na bàyyi baykat yi mu jàppee ay gone. depuis 1930 les paysans sont infantilisés dañu leen jàppee xale loolu la ñu war a dakkal c'est-à-dire nit ki mën a jaayee 300 francs nga ne ko 250 d'ailleurs loolu c'est très dangereux parce que ki waroon a mënoon a jëndee 300 francs su xamee ne gouvernement bi nee na kilo gerte 250 francs lay jar su ko neexee ma wàcce prix non gouvernement bi gis nga on est dans une économie de marché une économie libérale ou on n'est pas pour man li ma jàpp mooy paysans yi ginnaaw mën nañoo am 300 francs loolu lu ko nañ leen bàyyi ñu jaay maintenant li jaaduwul 1960 ñu am indépendance ba léegi ñuy continuer di exporter kemb en Chine war nañoo xam gerte gi lu ñu koy doyee bu ñu ko xamee ñu transformer ko yët leen ko jaay leen ko parce que Chine moom du ñu indi lu brut lu mu fi indi lu ñu transformer ba pare la je crois que vraiment. alors pour man affaire bu c'est la communication. malheureusement am na da nga dégg nag ñu ciy wax ñu naan ay béykat lañ déedéet ñooñu ay intermédiaire lañ. loolu dal béykat ñoo ko teg. léegi président dafa am aussi leneen loo xamante ni question li nga wax ni man dama ci sensible ndax ñun caajaay lañ doon bay mais moom dafa tudd benn baat muy paysan. est-ce que tey jii jàppoon ne aussi évolution bi war na bokk ci ñu xeex la paysannerie. absolument c'est un statut. ba am ay agriculteurs yoo xamante ni mais est-ce que am ay agriculteurs aussi àndul est-ce que du nekk aboutissement une véritable politique agricole au-delà des campagnes agricoles est-ce que tey jii yow ñi nga xamante daan nga dalal ministre de l'agriculture yi daal ñëw assemblée nationale comme la pêche est-ce que nous avons une véritable politique agricole. non xam nga man li ma jàpp mooy amuñu ko parce que boo xoolee même politique bi ñu doon doxal ba léegi à part quelques efforts yu ci quelques points d'une manière générale. C'est la même politique agricole xam nga gis nga Pape yàlla mun noo may ndox mi mun na may ci suñu dex yi ñun ñoo ëpp Maroc ndox Israël nag du ma ko tudd te Maroc lu ne la ñuy bay ñun ñu ëpp ndox Maroc am suufu banque leñ parce que Maroc ay montagne la ñun suufu banque leñ lañ yor te gis nga suufu banque leñ yëpp a yem boo ci traité rek mu mën laa jox li nga bëgg nga am ndox am banque leñ ami waxambaane ami ay technicien akub jant honorable baal ma rek luy banque leñ banque leñ mooy suuf su nooy si mooy suuf su nooy mooy suuf su nangu mbay c'est-à-dire loolu yàlla may la lépp nga toog ba 1960 2020 sa ngay importer loo dundee di exporter kemb maanaam bu tabaski jotee nga dem Niger wala Mali jënd wuti fa xarum tabaski non Mohamed nan xoolante suñu bopp te xam ne jéegu yi fii nii nuy doxee ba 1920 ba 2020 bii suñ ko continuer dans 60 ans c'est-à-dire en 2079 gone yi juddu Sénégal daañu ñu jéppi gu raw gi ñu jéppi woon Senghor. Il est temps que Sénégal ñu taxaw xoolaat suñu bopp sensé yoon wi déjji garab gi indi weneen yoon wu bees indi yeneen pas-pas yu bees bu ko defee li am ci réew mi xéwal gi nu yàlla jox ñu xool nañ koy exploiter ba Sénégalais yi mën koo jëriñu. Makumba boo amul laaj bu jëm ci ponk bi. ci wàllu koom rek xanaa kay ñu toftal ci wàllu DIPA yi ndax dégg nañ coow li nga xam ne dox na diggante ministère du commerce ak waa CSS ñu wax ni li ñu joxe ci ay DIPA dafa bëri ba fi mu ne nii ñoom li ñuy liggéey mi ngi lamb ci seen i loxo ministère bi wax ni li ñuy liggéey lambut ñoom itam dañ leen a joxoon ay DIPA ñu dem jëndi bi ñuy jëndee ba ñëw loolee ñu jëndi woon moom moo des wax nga léegi dañuy nekk ci marché libre wala ñu bañ cee nekk bu fekkee par exemple topp nañ logique gu marché libre bi est-ce que dañ ko war a topp ba jox ñëpp ay DIPA ñu dem indi bu ko defee CSS daanu wala nan lañ ko war a mën a régler ba DIPA yi jaar ci yoon. waaw c'est que nag sëñ Makumba TS nag dañ CSS dañ leen a jox suuf jox leen sunu ndox te bañ leen ko jox dañoo waxoon ne danañ atteindre l'autosuffisance ci suukar loolu bañ ko waree def daa yàgg te ba léegi defaguñ ko CSS nag daa war a xoolaat boppam maintenant man d'accord ma ci commerçant buy exporter ñu di ko méngale ak CSS parce que CSS day bay di employé nit te fii importation moom mën ngaa wut say conteneur def ko ci sa garage su jëkkër wala sa garage su jabar di dugal ci biir woo ay commerçant ñu jënd ko mais et puis man dama gëm industrialisation waaye nag damaa jàpp ne CSS wax dëgg yàlla li mu fi toog lépp nag ndem assuré wut nag maanaam autosuffisance bi war nañ koo seetaat nag contrat yi ñu am ak ñoom war nañ koo seetaat et puis d'ailleurs pour man franchement nag peut-être 50 ans après bu fekkoonte ne mën naa nekk nag ñu wax waa CSS nañ ubbi capital bi waaw dugal ci béykat ya nekk foofee dugal ci ña nekk waalo dugal ci sénégalais yi su ko defee muy nekk loo xam ne Sénégal dañ ci am cër mais pour man maanaam jox ay importateurs ba ñu rey l'industrie loolu d'accord ma ci waaye nag CSS war nañ ko seetaat
parce que nag liñ ko jox bari na lool lañ doon xaar ci moom amagu ko. est-ce que mënuñu envisager yeneen industrie est-ce que commerçant yi nga xamante ni tey jii aussi dans le même domaine yi nga xam ñoom la ñuy jox ay DIPA ñuy dem di importer est-ce que ñooñu mënuñu leen a bàyyi tijjil yoon yoo xamante ni dinañ créer yeneen CSS aussi. je suis entièrement d'accord et c'est là où l'État a un rôle à jouer c'est-à-dire que jàpp naa ne la compagnie parce que boo fa demee man dem naa fa demati fa. lan la ay transformation la defar suuf si indi ndox mi di ji am technicien jàpp naa nag commerçant yi nga xam ne ñoom itam dañoo bëgg di xewlu ci suukar si war nañoo nangu nag di investir. c'est ça ci wàllum ci bay suukar. mais ñoom annoncé woon nañ ko fi ci 2013 bi ñu njëkkee dem wuti xaalis ba Paris. Idi Thiam waxoon na fi ni ñoom dans 2 ans seen usine suukar dana pare waaye boobu léegi ñu ngi day wax rek xam nga usine suukar ban la bu usine suukar boo xam ne góoroo sax 1 mètre carré pour jiifal suukar. kon kay loolu lay wax la rek xam nga la c'est-à-dire gouvernement bi na toog teg waa compagnie sucrière ak commerçant yi parce que nag aussi na ma yàlla baal waaye bari na fi industrie yoo xam ne nag wax dëgg yàlla importation bi leen rey Sotiba Bata ak yeneen yi ci des gis nga bi ñuy def libéralisation yi Alaaji Daam Njaay ma ngi ci àllaaxira dama doon waxtaan ma ne ko Alaaji libéralisation bi na ngeen ci tey mu ne ma lu tax ma ne ko bu ñu defu ndànk léegi tey nga gis jigéen ñu bare bari transformé seen gaarasu jëkkër ay dépôt parce que libéralisation loolu lay jëriñ mais da ngay gis koo xam ne fonctionnaire bu ab jox jabaram xaalis mu jëndi marchandise ñëw dugal yow commerçant bi am risque de commerce am lépp am ñooy employé benn nit dem dugal marchandise ci boutique gaarasu jëkkëram woo ay commerçant ne leen ñëw leen jël ko ñu jël jaay ko bu ko defee yow mi importé woon say mbir lamb autrement dit c'est-à-dire que gis nga am réew lépp dañ ko war a organiser waxuma la sax nit ñi waaye dof yi sax dañu war a organiser ni ñuy dund ci askan bi. très bien Sénégal nag loolu dañoo bàyyi ku ne neex improviser ku mu neex nga toppandoo te loolu du tax am réew jëm ci kanam. très bien Moustapha Diakhaté ci kanam tuuti daañu ànd ak internautes yi ci li ñu bëgg a xam ci yow ñi mooy wax ne question yi bari gu mu bari moo tax Merry Beye Diouf dafa am sax problème pour tànn yenn question la bëgg a yegge parce que am na yoo xam ne sax tontu nga leen ci biir waxtaan wi Merry Beye c'est bon Merry Beye Diouf. waaw maa ngi lay dégg Mamadou. voilà très bien internautes yi yan question lañu déjà nu ñu gisee ganu Déclic gi tey di Moustapha Diakhaté également lan la ñu bëgg a xam ci moom laata nag ñuy sóobu moom ci wàllu politique. waaw débat bi intéressant na te franchement sur plateforme TFM yëpp ñoom muy partisan yi ñoom ñëpp ñi nga xamante ne pro ou contre ñu ngi di waxtaan di poser ay questions donc live bi ñu ngi koy suivre di rappeler rek nit ñi que ne suñ ko bëggee suivre dañuy def hashtag Déclic wala ñu dem suñuy plateforme moo xam Instagram moo xam Facebook wala Twitter ngeen daal di fa poser seen question ndaxte live bi mi ngi daw alors am nañ nag ay questions yoo xamante ne daal dinañ ko recenser bëri na trop mais dañ si daal di tànn rek am na la première question kii di Bassirou Dakar gi Seck moo ko daal di poser nee na moom dafay laajte kii di Moustapha Diakhaté après avoir tourné le dos à Macky Sall maanaam bi nga jógee ci Macky Sall est-ce que pare nga pour ànd ak ki nga xamante ne moom mooy di madame Aminata Touré Mimi pour former un bloc et préparer les échéances politiques à venir parce que nee na jot na ñu daal di jox réew mi jigéen ñi loolu mooy première question bi. bon jigéen ñi moom seen bis jot na xam nga je suis militant de la parité. dama jàpp ne ab séer moom ak tubéy ñoo loxo koy takk ñaari loxo jigéen ak góor kenn ko am na responsabilité waaye nag dafa juum ci question bi ni ma ko posé baaxul ndax dafa ne bi ma tourné le dos à Macky Sall déedéet man kay Macky Sall moo ma tourné le dos man kay moo jékki-jékki dàq ma ci cabinet dàq ma ci partem déet waaye lañ la dàqee nag yaa ko wax nag honorable waaye déedéet lii bu ko kenn wax déedéet parce que non gis nga sëñ Macoumba gis nga keroog bi nga xam ne daa dàq Sori Kaba dama ko ne président def nga erreur mu ne ma lan la ma ne ko Sénégal yëpp daañu jàpp ne da ngaa bëgg 3e mandat moo tax nga dàq ma ne ko ginnaaw sa rakk la ngeen bokk dëkk Fatick mais woo ko sa bureau su ñëwee nga remonté ko libératel ne ko defal communiqué tuub mu def ko bul yam foofu nga woo secrétaire exécutif bu APR ne damaa bëgg parti bu kenn waxati ci 3e mandat parti bu ñu ci d'accord ak yow bind communiqué ñaan responsabilité ak militants yi ne bu kenn waxati ci 3e mandat wazalika naka noonu nga def loolu ak Benno Bokk Yaakaar su ko defee boobaa buñ ko teree ku ko def nga mën koo daan waaye nag wax dëgg yàlla man gisuma benn communiqué APR benn résolution APR bu ñu wax ne bu kenn wax ci 3e mandat te nag sëñ Ndiaye li constitution bi wax président waxaat ko ma wax ko ku ma ci dàq yaakaar na am nga lu la dem kon waa jooju ne ko man d'accord ma ci li mu wax ndax man Macky Sall moo ma tourné le dos waaye man wax dëgg yàlla tourné ma ko man ba léegi maa ngi jàkkaarloo. mais loolu du question bi xaaral ma ñëw c'est-à-dire li may ñaan globalement ñi nga xam ne dañoo nekk ci ñi Macky Sall commencé sempi
ak di xëcc ñi ay noonu démbam yi dama leen di ñaan ñoom seen bopp c'est-à-dire que maanaam ak waa APR laay waxal foofu aussi il faut qu'il arrête Macky Sall parce que nag ay nawle yu ànd ak moom lañu ba muy wut amul dara ñun ñëpp ñu bàyyi lu leen nekkoon lépp ànd ak moom wër ko ba mucc ci Ablaye Wade defar ko ba teg ko ci Sénégal yi ñu jox ko réew mi amul sañ-sañu di toog naan ku d'accord ak man ci parti bi da nga war a génn parce que ay nawle yu ànd ak moom lañu il faut qu'il l'arrête parce que gis nga bu fekkente ne Benno ak APR ragalu arrêté wu ñu Macky Sall fa munu jéeme baaxul moi je tout ça fait que ubbeeku yooyu yëpp ba leen ko comprendre mais ñoo xam ne la nga leen di reprocher mooy da ngaa jàpp ne dañoo bëgg li nga yor te yow ba nga bëggee li nga yor da nga leen a seeti woon ne bàyyi leen li ngeen def te ñëw ànd ak man ñun nangu bàyyi ak yow nga def ñaari mandat war a dem nga ne ku ci bëgg dama ko fi jëlee. mais est-ce que du ñi muy àndal dañoo mënut li mu bëgg ci liggéey loolu ndax Idrissa Seck keroog dafa wax ne damaa dem président jox ma ëmb bi mu ne ci biir ëmb bi inondation ngi ci émigration ngi ci. ak mbay meeg yooyu yëpp ngi ci est-ce que ëmb boobu nga xamante ni moom la ko Sénégal di xaar te mu jox ko Idrissa est-ce que du c'est parce que président dafa amul ñi mu àndal dañu mënut liggéey. Idrissa Macky Sall jox ko benn ëmb loolu day safal rek xam nga lam yu dafa neex waaw non jox ko benn maintenant xam nga Pape Djibril man de li ma jàpp te nag loolu laa gëm man damaa juum nag jàpp naa ne bilan Macky Sall premier mandat bi lu baax la am na ci lu baax lool wax naa la fi sànq Casamance Pont Sénégambie Sénélec effort yi ñu def ci mbay gerte mbay ceeb bi boo demee Richard Toll teg sa bët affaire infrastructure ay autoroute Ila Touba ak yeneen muy bilan bu baax a baax maintenant li Macky Sall def pour man jàpp naa ne te mu garaaw mooy ña àndoon ak moom ba mu am bilan premier mandat la mu jëkk a tàmbalee mooy dàq la gis nga même poste bi mu dindee poste premier ministre di expliquer di naan oui c'est pour fast track man booba dama ne pat di ko seetaan parce que xam naa ne dina ma sa leer gis nga arrêté moom Mohamed la bëggoon a dàq parce que bi nga xamee ne toog na du yóbbu ko def ko secrétaire général di ko premier mouvement la ko fa jëlee ay ministères yoo xam ne ñoo def bilan ministère de l'économie. waaw mais dagguma la mais bu ñu nekkee ci réew moo xam ni président de la république dañ koo fal mu bëgg a dàq nit mënu ko dàq mu tas institution ba moom réew fan la jëm. waaw mooy musiba mi man de wóor parce que poste bi diggoon na ko ñu bari parce que daa mën a diggee nag fii ne boo ko nuyu woon ne ko président da nga falwaat mu ne la premier ministre yow lay doon. non ci question parce que il faut ñu terminer ak mairie mais tontuwul ndaw si non maa ngi ñëw sax li may ñaan waa Alliance pour la République pour man bloc bi ñu war a créer ci biir Alliance pour la République la ñu ko war a créer. est-ce que loolu texte yi nangu na ko. bu baax a baax xam nga ñun suñu parti bi c'est une alliance xam nga parti bi daaw ay parti mën naa bokk ci alliance sunu parti bi. kon yaa ngi ci ba léegi. bien sûr sunu parti bi mën na ci kañ nga dem ci réunion wala non xam nga loolu moom non xam nga réunion yi moom toutes les instances Macky Sall supprimer na moom mooy instance su parti bi moom mooy statut parti bi mooy règlement intérieur parti bi kon bu ma wut ci réunion wax dëgg yàlla y a pas de problème. te da ko bàyyi ak parti am comme dàq na la. da ko moom bu ko moomoon mu nekk ci déclaration de patrimoine am parti bi noo ko bokk sos dama la wax ne keroog ba ko Ablaye Wade di dàq booba mënut a fal planton ku mënut a fal planton du créer parti ci ñun ñi la jaar ba taxaw ba Sénégalais yi ñemee ko ba jox ko réew mi. mais est-ce que ku dindi Alioune Badara Cissé keneen mën na laa jaaxal ci parti boobu. waaw xam nga nag loolu mooy problème bi c'est vrai ñun waa APR nag bu ma kii ren di dara la kay jàppale ma nga jàpp ko mu dagg baat bi boo geesoo mun la tëddal non c'est comme ça ginnaaw c'est un parti li muy wax c'est un parti chacun seul kenn ku nekk sa bopp. li ma jàpp mooy waa Alliance pour la République ñi nga xam ne lii muy def d'accorduñ ci ñoo war a am pit maintenant nag du yomb parce que ñi ci bari ñi ñu compal du ñu bëgg a wax ndax dañuy bañ mu nangu leen jox ñenn ñi ñu ngi leen di xuy mat ñu jàpp ne dañ leen mosal dara ba tax lu ñëwee du yomb waaye man jàpp naa ne muy mii muy ñeneen ci des li ñu war def mooy le combat il faut le livrer de l'intérieur maintenant le combat intérieur n'exclut pas de collaborer avec l'opposition parce que dafa am axe yoo xam ne la tenue des élections législatives locales en 2021 kooku c'est une question transversale boo xam ne mën nga nekk ci Benno di ci liggéey opposition la tenue oui non c'est la constitution la tenue non mais attends Macoumba la tenue des élections locales c'est un impératif kooku man Moustapha Diakhaté ak opposition ñoo ko soxla. non waxuma loolu nekk ci biir laa wax ba pare di liggéey ak ña ci biir. non waxuma loolu c'est-à-dire que sur des questions précises telles que la tenue des élections locales tel que le respect du calendrier des élections législatives tel que l'organisation d'une élection présidentielle sans Macky Sall. le fichier loolu mënees naa nekk ci ak fichier électoral bi mënees na ko def. très bien Moustapha Diakhaté mairie. baal ma ne benn question bee tollu noonu rek xam naa bu ñu fi bëggee teg yeneen ñeent dana xaw a tooy waaw dama koy daal tontu na ko waaw dama koy daal di boole parce que dafa mel ni deuxième question bu ñu ko naroon a posé xaw na si laal tuuti ndaxte kii di Mouhamadou Sylla dafa ne moom dafa bëggoon xam ndax Moustapha Diakhaté dafa am base politique parce
parce que ñu bëri dañuy naan moom personne am rek lay représenté maanaam moom kese ñu tënk ko ak beneen question ndaxte ci Twitter Gora Diop mi ngi laajte ndax tey bu la Ousmane Sonko woowoon ci biir Pastef est-ce que pare nga pour dem ci biir Pastef ànd ak moom. xam nga sànq ci pour être précis mu bëgg mooy ma ne ndax damay topp ci ginnaaw diw sa yàlla nag du xel nanguwul sax nag wax dëgg yàlla may bàyyi Macky Sall nag di ànd ak ay suqam nag c'est-à-dire loolu. xel sa nangu ko ngay wax wala. non waxuma kenn dama ne. c'est-à-dire mënu maa bàyyi Macky Sall di ànd ak di topp wala di wut ñoo xam ne maa ngi ñoom bëggoon Macky Sall non c'est pas ça moi je suis sur autre chose loolu nag fan yi nu ñëw da ngeen ko xam mënu ma ko tudd fii. bu ngeen ma invité woon semaine bële xëy na su ma ñëwee dana leen indil yeneen. waaye xam nga fi mooy déclic ñun dañu bëgg non on est en train de travailler sur quelque chose un concept nouveau. c'est qui on waaw doo ma bàyyi ma ne on rek c'est-à-dire bu ñu ko waxee da ngeen ko gis c'est-à-dire que c'est quelque chose de nouveau inédit au Sénégal. xam naa ñi ñu boole dàq lay nekk. inédit non c'est pas non nous ne serons jamais un creuset de frustrés et d'expulsés. Ce sera en tout cas un mouvement d'adhésion par rapport à des objectifs précis. yoo xam ne pour changer fondamentalement comment on doit faire la politique mais surtout pour changer fondamentalement notre pays. loolu moom bu soobee ñëwal ci question bi waa ji nee na. maanaam problème base xam nga boo xoolee Sénégal. li Cheikh Anta Diop doon wax naan Sénégal dañ ko nax ba jàpp na ne ku ko woote naxoo ko day def ne da nga koo wor xam nga la notion de base. ak la notion de fief yépp aw askan weesuwul loolu. parti politique ay nawle koy bokk ay nawle kenn du baasu kenn du fiefu kenn. malheureusement nag loolu lu fi yàgg la depuis Blaise Diagne ba léegi ñi ngi koy entretenir ku ne naan way sama base bi sama fief bi aw askan kenn du leen jàppee noonu pour man politique ay nawle yu ànd la kenn du baasu morom ja kenn du feefu morom ja ñëpp dañoo ànd benn leen bëgg moo tax te nag gis nga c'est vrai man de bu ma doon benn nit xam naa ne je pèse plus que beaucoup de partis politiques. Alors l'autre question de fond. mooy tey jii bu ñu demoon ci élection locale. oui ban localité ngay dem prétendre ne da nga bëgg a nekk maire wala conseil municipal. d'abord li ma bëgg. Pape Djibril mooy ni ñuy tànni maanaam mbirum conseil municipal ñu seetaat ko. Pape les conseils municipaux c'est essentiellement les militants des partis politiques. Pape une élection locale c'est une affaire de population. ñun de li nga xam ne moom la ñuy tëgg bu sottee fas nañu yéene 60% de nos investis seront issus d'appel à candidature ay doomu Sénégal la ñu woo ñëw leen ngeen dugal seen loxo ci liggéey bi. laaj bi nee na comme ne nga base moom. amul base solo ay ci caaxaan la bu eggoon ci local tey yow foo yóotoo jiite. non du ma yóotoo jiite fa xam nga la lay yóotu. mooy dans les 557 communes fu ne ñu présenté fa liste boo xam ne danañ fexe ba 60% yi nekk jóge ci askan wi 40% yi nekk ay ak ñoo xam ne dañoo bokk suñu mouvement. parce que loolu li ñu ci ma jàpp mooy suñu bëggee régénérer la démocratie. suñu bëggee démocratie bi gën a dëgër fokk ñu fexe ba population li nga bëgg a wax mooy yow wàllu politique. kenn xamul fu sa dëgër la yow c'est-à-dire li ñuy wax cas communautaire yow cas communautaire nga ci wàllu kenn xamul sa kenn xamul sa 2009 waaw gis naa liste Ndakaaru ba nekk conseil municipal 2009 yow kuy mbind nga jógee ba. waaw loolu na am na ñu ma koy wax né à Dakar né à Diourbel député à Dakar loolu mooy Sénégal Lamine Gueye nekkoon na fi député. candidat nga à la mairie de Dakar. non je ne suis pas candidat à la mairie de Dakar moi je suis candidat à une refonte complète de la manière d'investir dans les conseils municipaux il faut que ñu fexe ba population yi dugal gis nga Pape yow dëkk ba nga dëkk war nga fa mën a nekk conseil municipal. Jolof bi oui war nga fa mën a nekk yow fan nga dëkk bi. ngin Guinée war nga mën a nekk conseil municipal non dama lay expliquer non xam nga affaire conseil municipal du affaire politique. mais Macoumba looy daw. non bul daw doon journaliste laa kay non journaliste mën naa nekk conseil municipal xam nga journaliste li mu warul nekk xëy na mooy nekk membre parti politique waaye loolu li mu jublu rek mooy da ngay gis bi des centaines de milliers de Sénégalais ñoo xam ne ci réew mi lañ jàngee ci réew mi lañ yaroo bëgg a investir ci seen dëkk dugal seen loxo ci tabaxaayu liggéey waaye ñemewuñ ko parce que parti politique ñoo ak moo lépp ñun de kuréel gi ñuy créé moom su paree képp koo xam ne bëgg ngaa dugal sa loxo ci tabax ci tabax dëkk ba nga fekk baax daañu lay ubbil suñuy bunt ak suñuy fenêtre pour nga mën a dugg boo nekkee conseil municipal nag suñu yoon nekkatul ci yow yowul sa population. très bien léegi Moustapha Diakhaté. oui. dafa am lu ma la bëgg a wan. pare nga. loo ma bëgg a wan bisimilah. bisimilah. 2001 2002 la ñu commencé lu bari di wax parce que mën naa wax ne dafa nekkoon ci opposition dafa nekkoon opposant moom ci biir parti bi ba créer benn structure bu tudd wàccoo ak alternance. waroon nañu mën a tàggoo bi ñu génnee pouvoir moom mu ñëw ci biir pouvoir mais boobu la ñu gën a la sunu relation gën a dëgër
mu ñëw seet si ma pour mu seet naka la war a doxalee ak lan laa xalaat ne noonu la war a def ba mu dox ma am lu ma ko tere am lu ma ko sant am lu ñu déggoo mënuma ko fii mais daal waxtaan nañu waxtaan bu bari ma jox ko ay tegtal defe naa ne tegtal yooyu ma waxtaan ak moom ak li nga xam ne moom laa defoon ak moom tax na lu bari ñu bari xamuñu ko mais dem na ci ba nga xamee ne bi mu nekkee président du groupe defe naa sax dafa fa at parce que moom comme wax na ko dañ koy waxaat décidé woon na pour génn ci président groupe parlementaire bi. alors Moustapha dafa nekk nit koo xam ne kii ci politique léegi li mu mën ñu ko mën bariwul nitu politique très souvent ci surtout ñi nga nekkal ci biir assemblée bi foofu ci li ngeen war a def yenn saa yi nga waxtaan ak nit ci timis ne da ngeen di def nangam boo leen tàggoo ci gée mu jël leneen def leneen wax leneen dafa bari ñu dul wax li ñu gëm dañuy àbb yëfu jamar ngëm-ngëmu jàmbur bëgg ci sukkandiku loolu am na ay député yoo xam ne am nañu taxawaay boobu te ci seen camp bi ñoom ñaar ñoo ci xaw a nuroo Moustapha Diakhaté ak Moustapha Cissé Lo nuroo nañ ci li ñu gëm loolu lañ lay wax bu ñu tënkook yow ci dara ne lii la ñuy def da nga jàpp ne boo demee tëddal nelaw loolu la ñuy def buñ ci dee génn dañ la ko wax. su ma benn mag bu tudd Ousmane Sène Blé nee na ma dëgg bi ngay wax dee ko suukar bañ ko kaani comme dëgg bi da nga bëgg nit ñi jot ci lekk ko mu rees boo ko kaanee dafay naqaree lekk soo benn mag bu tudd Ousmane Sène Blé moo ma wax loolu yàggul mu ne ma suukar dëgg bi dee ko suukar mais Moustapha dafa dëgg bi ni mu ñëwee noonu la koy joxe mais aussi nit ku bëgg a xeex la dafa bëgg xeex dafa affectionné xeex te xeex yenn saa yi dafay am àpp xeex yenn saa yi dañ koy tëral dañ koy renvoyer am na ay xeex yoo xam ne dañ koy renvoyer mais Moustapha moom a renvoyer xeex. noonu xeexam du jeex da koy xeex ba mu jeex Doudou Wade moo def yooyu de témoignage ci Moustapha Diakhaté fàttali ne it jiite woon na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar yow it nga jiite ko ngeen xamee lu bari ci wàllu politique fekkante Parti démocratique Sénégal jamono ji ngay am ay ñool-ñool ak Karim Wade ba ngay jóge PDS sax moom daan na ci dox ay tànk su ma juumul. donc nga dégg témoignage yi nga xam ne def na ko ci yow tey. bi nga ko déggee muy wax lan nga yëg. waaw Doudou mooy sunu xalifa Kër Baye. parce que nag ñun Ablaye nu jur nag ci wàllu pas-pasu politique moom nag am na naam ci deret bokk na ci waajuram waaye ñoo bokk pas-pasu politique donc mooy xalifa suñu Kër Baay wax na dëgg keroog bi ñu ma falee président du groupe moom laa jëkk seeti ci àdduna dem këram ndékkee fa añ fa ba njogoon fekk ma fa kon yi waxtaan wa yàgg na ba may tàggoog moom it lu bari 99% la ma waxoon ci jafe-jafe yi ma am yëpp gis naa ko Doudou day sama xarit parce que Doudou bu ngeen toogee rek li mu xalaat ci yow la lay wax xam nga mënoon naa wut ñoo xam ne dañ may xalamal du ñu wax dara lu ñagas ci man waaye xam naa ne moom li muy wax lu dëgg la kon vraiment maa ngi koy gërëm di ko fàttali ne di ko yeesal ne rakam la que sama xalifa la ci suñu kër baay loolu li may yeesal mooy kër baay gi noo ko bokk ba léegi gis nga 2017 damaa toog ba yàgg ma dem seeti président Abdoulaye Wade dem seeti ko ñu toog wax juróomi waxtu may dem mu ne bu subaa na nga dellu si parce que la ma taxoon a jóg rek mooy defar digganteem ak Macky Sall parce que pour man Abdoulaye Wade suñu digganteem moom xuloo bi jeex na keroog bi Macky Sall faloo parce que dañ doon werante Sénégal yi jox nu dëgg booba la xuloo bi waroon a jeex malheureusement yeneen yi ci dugg moo indi jafe-jafe le lendemain ma sol sama daal fekk Idrissa Seck Thiès ne ko bàyyi lii ngay def te ñëw jàppale sa rak lu ko jiitu keroog ba mu bëggee démissionné ci Benno ñu toog di réunion damaa bloqué réunion ba nekk wax nit ne ko téyel ma Idrissa ci néeg bi maa ngi wax ak Macky Sall su ko nangoo gis rek ñu féetale boor malheureusement président booba mel ne sawaru na ci kon encore une fois pour man defar yi nit daf ma day nekk sama yitte lu mel noonu dama ko gis ci Doudou moo tax ma bëgg ko di ko seeti
di waxtaan ak moom di jël ay xalaatam rëccuwuma ko nag c'est vrai loolu mu wax sànq nag ne damaa bëgg xeex déedéet bëgguma xeex damaa jàpp ne rek bisub dund du bisub dee. kon kay bëgg xeex la. déedéet Mohamed damaa jàpp ne bisub dund du bisub dee. dafa am suñu maam ju amoon tudd fas wu tudd am fas mu tudde ko mbongu ñu ko mu ne ko loo jublu. mu tudde ko mbongu mooy fas wu ñuul mu ne ko bu dee jotee ku daw ñaaw bëgguma xeex damay bañ ko ma yeb xeex neexut Mohamed xeex neexut di. xeexu politique nag moo ci gën a. buñ la mënee sax ma ne surtout buñ la mënee sax. non man sax amu ci gis nga man sax amu ci gis nga damay wax toujours ne lu mat a bàyyi xel la dafa am lu Sëñ Tuubaa wax ne bi muy dem ci géej gi defu fa lenn ngir njàmbaaram yàlla rek moo ko taxoon dem amul lenn lu mu def ci njàmbaaram ma jàpp ne gis nga ku nanguy nattu rek yàlla war law yoon gis nga keroog bi ñu ma dàqee banque centrale 2002 la veille de la tabaski seetlu ko na ba ni dàq ma bu dul woon dàq boobu du ma ñëw cabinet Abdoulaye Wade di fa liggéey keroog ba may démissionné keroog Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade xëy démissionné gontu ñëw aller adhéré la paix su ma ko deful woon du ma nekk président de groupe du ma nekk ministre chef de cabinet du ma nekk tey ministre nu mu tuddati conseiller spécial du président de la République gis nga man damaa jàpp ne kuy xaar la ci gannaaw téll rek doo tiire moo tax du ma daw xeex dawul bagaar politique bi liñ gis li nga xamante ni moo di li Ousmane Sonko dajale l'honneur aux dames 30 secondes. ay bi ñu jot na de. 30 secondes. kon dañuy gaaw rek gis nañu Sonko dajale na Barthélémy Diaz ak maître Moussa Diop ko commenter actualité politique boobu rapidement rek nan nga gisee daje boobu noonu. d'autant plus que moom nee na day defaree. waaw xam nga loolu moom man bu ma gisee ñaar ñu xuloo du ma mën a def lu dul sama xol sedd ci rawatina ci nag bu fekkee xuloo la boo xam ne dafa laaj Barthélémy parce que man Barthélémy man bàyyam mooy sama fan sa man moom laa gëm bàyyam jàpp naa ne bu nekkoon président de la Sénégal mën naa gën a soppi pour dina gaaw a gaaw ginnaaw danoo bokk day sama rak wala peut-être sax mën naa day sama doom su xuloog nit ba jubóog moom rek la may def mooy kontaan ci parce que nag ñun fii ci réew mi li ñu jàngal mooy waxtaan a gën xuloo kon ginnaaw jubóo nañ yàlla na jubóo ba wii ñi dëngoo it yàlla nañ jubóo parce que nag jubóo moo gën xuloo mënees naa ami divergence nag di critiquante te du tax mu nekk xuloo parce que xuloo moom du affaire nit ak nit la affaire du affaire politique waaw man gëwuma xuloo waaw nanuy waxtaan di am divergence souvent nag danaa poser acte yu mel noonu jàpp ne ki ma jàkkaar lool dina comprendre fi may waxee waaye ndekete yoo moom da koy gisee neneen. très bien laaj bu mujj waaw vas-y. mouvement bi nga annoncé ni yéen a ngi ci fi mu ne nii. ndax PDS ak PASTEF ak waa CRD ñoom Thierno Alassane ak ñoom Mamadou Lamine Diallo ñu ngi ci ak Abdoul Mbaye. déedéet noonu loolu beneen affaire lii sunu mbir la mu nuy créer dans le cadre ci mbirum APR mi. loolu lay maintenant pour affaire opposition bi man li ma jàpp mooy il faut qu'on crée une opposition multi-bloc ñi mën a ànd nañ ànd. non biir APR bi par exemple. biir APR bi ñun daañu créer suñu yëf xëy na am na ñoo xam ne loolu doy leen ñoom nañ créer seen mbir ci APR li ma jàpp rek mooy il faut qu'on donne un message puissant à Macky Sall que nag il est allé trop loin avec sa manière de faire. mais par exemple ci biir APR gi par exemple ñi ñu doon wax ay ambitieux lañ ñeent ñi mujjoon a génn ak Aminata Touré mi. waaw mais xam nga nag pour le moment wax dëgg yàlla ñi jotu génn xam naa ki ci def signe bu ñu mën a lire nag mooy Mimi Touré ñu ci des moom waxaguñ dara. moom wax ngeen ko moom. non waxuñu mais moom def na signe. xam nga nit ki dana maanaam dañ naan wax ko wax feeñ. waaye ko def signe feeñ. ma ne nag ko tudde am na lu mu wax moom ñi ci des nag waxaguñ dara maintenant li ma jàpp nag mooy pour man du affaire boo xam ne dañ ko war a def pour ay contre Macky Sall yooyu non man nekkuma ci ay anti Macky Sall li ma jàpp mooy danoo bokk parti bi bokk coalition bi li mu am bokk nañ ci ñi ko jox duñ ko bàyyee mu di ko pasar. Moustapha Cissé Lo bokk na ci. déedéet Moustapha Cissé gisaguma ko. mais loolu lépp du problème man moom bu sa xol sedd képp koo xam ne jàpp naa ne war naa laa seet te nga bokk ci APR bi. ginnaaw nag waa ji moom fi mu toll mi ngi déglu nit ñi téléphone ak di leen surveiller dina xam fan lay dugg. foofu sax laa bëggoon a daanale ak yow gëj nga ko dégg. waaw gëj naa ko dégg kay gëj nañoo déggante bon déggante bi amatul njëriñ mais nag maa ngi koy suivre en tant que président bi mu ngi may suivre nag. Marième Sall sa xarit la woon. waaw xam nga en réalité souvent nit ñi dañuy wax loolu waaye man Marième di jàppale Macky Sall moo tax mu xam nga dama toog benn bis cabinet Abdoulaye président Abdoulaye Wade dégg Farba Senghor dal ci ko Macky Sall wax ko lu mel ne xeme ma woo Ababel ci am ne ko damaa bëgg a seeti Macky Sall xamu woon fu mu dëkk mu ñëw ma ne ko mais qu'est-ce qui se passe mu wax ma yu bëree bëri ma sol sama daal di defar diggante ma Abdoulaye Wade defar mu tëë baax ginnaaw bi Macky demee ma ne ko mu ne ma ñëwal ma ne ko déet du ma ànd ak yow dema sa dem rek man su ma demee bay ñëw ba may def danaa xam ne bi ma démissionné PDS ma ñëw fekk si ko c'est-à-dire Marème boo gisee mu fonk ma mooy
bi jëkkëram pardon nekkee ci digg dënd yi am doole daawuma gis xawma mënul defaluma woon dara bi mu nekkee ci jafe-jafe ci ñi ko jëkk wuyu laa bokk loola mooy fas suñu kër tam xam na moom ne jëkkëram yéeniwu ma ko lu jàmm gis nga Mohamed su ma ko waxee su ma ko waxut moi j'ai mal de me trouver dans une situation avec Macky Sall parce que nag damaa bokk ci ñi ko defar te bëgguma mu yàqu. mais est-ce que defaree seen diggante wees na fi mu ne nii. non bu dee defaree politique moom dana compliqué waaye nit ak nit moom wax dëgg yàlla fa ma ko tegoon. gis nga maam àggale foofu gis nga bi ma mujjee toog moom dama ne ko li nga ma jox soo ci gis su bopp jël ko man nag li ma la jox du ma ko jël mooy cofeel gi. léegi man sama question mooy da nga wax sànq ne li ñu bokkoon defar duñ ko bàyyi mu koy salfaañe est-ce que tey jii sa combat mooy reprendre sa place wala ak ñi ngeen àndaloon ci biir APR wala ndax da ngeen di liggéey sur un projet alternatif par rapport ak bi mu yor. xam nag Pape li nga intéressant da nga intéressant tout est intéressant non c'est vrai c'est-à-dire que nekkuma ci di liggéey pour jëlaat place parce que place bi sooy continuer moom rek mooy sama yitte du ma ko ñàkk. parce que nag gars yi def ba téye place moom xam naa ko ne mut mbaa mott mooy régal bi su ma ne woon mut di sàqame li ñu ma compal du kenn du ma fa jóge mukk kon bu ma man Mohamed wax na ko sànq ju nekk nee na man maa wax ba jóge fa je l'assume effectivement kon li may jàpp mooy ñun dañoo créé woon parti tudde ko Alliance pour la République mu jóge ci ni nga xam ne noonu lañ gise woon réew mi di fonctionner ñu am cim tiit ne fi mu jëm baaxul damaa bëgg ñu delluwaat foofee nekkuñu c'est pas une alliance pour Macky c'est une alliance pour la République c'est pas une alliance pour des petits ruminants c'est une alliance pour la République c'est-à-dire que li ñu war a def mooy xool Sénégal fi mu toll liggéey bi nga xam ne liggéeyoon nañ ko ci premier mandat bi ñu continuer ko li nga xam ne digga woon nañ ko ci deuxième mandat bi ñu tàmbali ko tam bàyyi politicienne gis nga Mohamed mënoo nekk ci réew mel na at am mbëkk am mbas am mbënd ngay def politique politicienne Macky Sall war naa tal lu dul di def politique politicienne parce que réew mi ak ñiy dund ci loxaam la seen bakkan nekk ñiy juddu ci loxaam la seen bakkan nekk dans 50 ans moom rek la ñuy tudd ci noonu kon moom war naa tal lu dul di def politique politicienne la mu tàmbali woon na ko àggale li mu diggee na ko tàmbali te bàyyi politique politicienne bi ak xeex ñi mu àndaloon démb ak a neexal gis nga ne neexal ay dëkkandoo fi muy mujjee dafa am benn nit socialiste bu ma doon waxtaanal ne ko dama bëgg nga ñëw jàppale Macky Sall kii Abdoulaye Wade mu ne ma duma ko def ma ne ma lu tax ma ne ko mu ne ma ni muy def dëkkandoom moo tax du ma ko ñemee jege waaye nag jàpp naa ne Omar Sarr bu fekkee Macky Sall ñeme naa dàq Matar Cissé teg ko fa bu ko dugalee xelam war sa dal Idriss Seck bu fekkee fa mbang bi Mimi Touré toogoon ñeme na koo seppi ne ko kaay toog fi wër ta ñeme Macky Sall parce que ku man loolu ku mu dalal ku mu wutal tubéy bu subaa mu wutal la ngemb. jërëjëf kontaan nañ trop sa kàddu gu mujj. déet bu mu nekk kàddu gu mujj. ci émission ci waxtaan wi kàddu gu mujj ci émission bi kay. waaw. waay est-ce que def nga sa déclaration de patrimoine bi ngay génn. déedéet man nag yoruma woon dara xam nga pour nga def ko déclaration parce que il faut que gérer 1 milliard. ginnaaw man moom gérer wu ma woon 1 franc bi may dem. donc ñu wax kàddu gu mujj ci émission bi. voilà parce que kàddu gu mujj gi moom yàlla nañu ko yéex a prononcé. yaa ma bokkoo ak yéen nag maa ngi leen di sant bu baax Mohamed di am mbégte lool ci invitation bi. ba may tàmbali dama doon ñaan ñu wax fii dëgg jaar ko ci teggin te mu amal njëriñ askan bi su fekkee am na maa ngi koy sant yàlla di ñaan président de la république mu xam ne at mi da cee am ñetti défi muy mbëkk mi mbas mi ak mbënd mi na xelam del si mu xam ne Sénégal gii ñu ko dénk yaakaaruñ ci lu dul mu jaarale ko ci yoon bu baax te bàyyi politique politicienne bi parce que du politique politicienne bi la ñuy retenir dans 50 ans la ñuy retenir mooy son bilan li mu def ci réew mi lu baax kon na jiital loolu di leen ñaanal yàlla yéen itam fi ngeen jëm yéen a ko xam di nuyuwaat ki ma waxoon Youssou Ndour di ko sàkk mu jóg nag wax ak xale yi ci mbëkk mi parce que Youssou am na bàtt nit ñaa ngi koy déglu na wax ak ñoom dalal leen kilifa yi diine aussi nañu wax ak non seulement xale yi waaye nañu wax ak nag ñu yor réew mi te nag ma xale lu bëri Mohamed gis nga xale yi di dem ci géej gi bu ñu dema tut jàpp ma ne daañu nangoo toog gis ay huit yu nàng di leen romb je ne demande pas je n'appelle pas à une insurrection mais c'est un risque réel. jërëjëf Moustapha Diakhaté honorable député maa ngi lay gërëm bu baax a baax. maa lay gërëm amoon mbégte àndoon ak yow ni sénégalais yëpp ci suñu émission Déclic nga doonoon gan gi tey ni nga ko waxee noonu la waxtaan wi njëriñ génn na fi yu bari feeñ na fi yu bari leer na fi en tout cas liñ ci doon séntu mu di mu créer Déclic ci boppu sénégalais yi bari na ay ponk ñu waxtaan yoo xamante ne ji def na Déclic boobu mbégte mu yaatu lañ amoon ànd ak yow di la sant di la gërëm également ci sa disponibilité.